bismillah yàlla yàlla yokk xéwal yi ci barke bay lay sëñ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu ngi woon ci suuratu al-mu'minuun sunu boroom di wax ak rek jaamam yi waaye ci anam boo xam ne day wane ne mooy buur boo xam ne bu am yërmande waaye bu am ñeewante ci jaamam yi te bëgg ñépp mucc ndax li mu nuy wax ci alxuraan ci fos wàllu wu ne danga cay gis rek yërmandeem moo cay feeñ ak ñeewante ak cofeelam doonte ñi ko weddi ak lu ñu weddi rek yërmandeem di ànd ak ñoom moo tax mënuñu ne ci ginnaaw ba ñu ne a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim man yàlla wa inna man yàlla ci 96 wala 95 bu mu ci mën a doon 12 ba tey 11 12 waaye ñu dellu foofu nga xam ne moo gën a xam ne pour war a feddaliwaat fi ñu jëm nga xam ne loolu mooy wane ne rek borom yërmande la mu ne ko yow Muhammad inna wa inna man ala an nuriyaka amaana lii may tëkkoo li may xuppe ñi ma weddi mën naa la ko wan léegi bañ a xaar sax seen àpp ba fa in ma nuriyaka ma naiduhum la ma leen di tëkkoo la qaadiruuna am naa kàttan def ko léegi te duma xaar àpp ba te duma ci am kenn ku ma ci yedd ndax may buur boo xam ne may def lu ma soog te kenn du leen lu tax waaye nag it fa ma arriéraat 91 waaw wala ma dem ba ca ma taxasa allahu min waladin waaw yàlla na nga xam ne man mii ngeen di ootal ne am naa doom déedéet aw ma doom de loolu ngeen wax wa ma kaana maahu ne ngeen it am na ku ma bokkal sama nguur gi déedéet man ilaahin su fekkoon ne loolu am na ne am naa ku ma bokkal nguur gi bu boobaa idan la zahaba dana jël kullu ilaahin yàlla bu ne bi ma xalaqa la moom ci nguur gi kon kenn ku ne dina ne maa moom dogetu asamaan ba fii maa ko moom su ko defee xëccoo am defe naa ne war nanu it lii firndeel loolu xoolal buuri àddina yi ni ñuy xëccoo àdduna léegi waaw ki day gis koo xam ne mu nga ca nguuram goo xam ne xoolal États-Unis fa mu ne xoolal moom fa muy xëccoo ji ay doole ak alal ci àdduna bi niki noonu France niki noonu it mbooleem kii pays européen yi mu ne kon bu fekkoon ne man noonu laa doyadee ba am bi maanaam matadi ndax ki ut ku mu bokkal nguur daa mata ndalu même nga gis ci sociétés yi sax ñi nga xam ne entreprise yi ay sociétés yoo xam ne ay nit da koy bokk ñu gis ne kenn day gis ne mënu la gàddu lépp kenn ku ne ñu am juróom wala ñett ñoo xam ne kenn ku ne day sa fond ngay indi ñu ba participer yàlla ne nag man buur àdduna ba mu jeex lépp maa ko moom su boobu loolu amoon wala ala dana rëylu baaduhum lenn ci ñoom ala baadin kenn dina wane ne maa la ëpp doole ka mu ëpp doole ci yàlla yi ndax yàlla yi du ñu ëpp doole su ko defee ka ci néew doole ñu foqati nguuram su ko defee su boobaa yàlla nee na ko loolu nag jombale naa ko sama bopp subhaanallahi sori naa bépp amma yasifuuna li ñu may melal ne am naa doom wala am na ku may bokkal ko man may buur boo xam ne aalimil ghaybi maa xam li nëbb wa shahaadati ak li feeñ ci seeni mbir yéen jaam yi fa taala kawe na màgg na amma yushrikuuna la nga xam ne yéen a ma koy dendatle ci ay yàlla qul waxal yow Muhammad rabbi ima waaw anturien yi gawan ma yu'aduna la ñu leen di tëkkoo ci ay mbugal pour rek wan ne man li nga wax mooy dëgg xam naa ne dëgg la waaye ñoom ñi ñoo xam ne dëgg la moo tax yàlla wanu ko la mu tëkkoo yéefar yi ci àllaaxira wanu andu ko ci àdduna waaye wan naka ne kaay ma wax la misaal mi nga xam moo gën a jekk mooy gis nga ñii bu ñuy dee ñoom ñëpp ci xaj ci kéefar la ñuy dee te dañu dagg seeni baat ñii ñu dagg seeni loxo mooy yëf ku mel ni Abu Jahlin gis nga ni mu dee ci xare rabbi yow sama borom fala tajal nii
bu ma boole mukk fil qawmi zalimina ñi nga xam ne dañu lay weddi bu ma boole ci ñooñu de ndax boo ma boole ci moom mooy ne saa yoo leen di àlla dina fekk ba génn ni nga daan defal yonent yi jiitu ndax ñi mu jiitu ñépp ku ci nekk ba muy alak sew nit dala génne ñoom dong ñu des fa yàlla nag moo tax mu doon ñaan loolu waaye yàlla ne na imma amaana man nuriyaka ñu wan la ma naiduhum la ma leen di tëkkoo loolu la qaadiruna am na kattan pour def ka léegi duma xaar àpp ba waaye yow daal foo toll idfa billati hiya ahsan xam naa ne ñu ngi lay lor ci ay wax kàddu yu teg deenu ñu lu koy def ba waxuma la yow waaye ci man la ñu jëkke ne am naa doom am naa ko ma bokkal nguur gi ñu ne la yónniwuma la waaye àllaaxira amul yii yëpp ñu ngi koy wax waaye nag yow bul delloo wax ju ñaaw yëllati ahsan booba xeex farataag la góoni ko ci njalbeenu islaam la woon waaw bi hiya ahsan mu ne asayatu xam naa ne lu ne ñu ngi la ko yegg ci lu ñaaw lu teg nahnu a'lamu maa la gën a xam bi ma yasifuuna li ñu may melal ne am naa doom ak lu ne ci doy di qul waay waxal rabbi yow sama borom a'uuzu maa ngi muslu bi ka ci yow min hamazaati shayatinu yàlla boo doole seytaane ba muy jax-jal sama xel ndax kat ñii may doyadil ñi may weddi di ma ne ab jibar la bu ñu demoon ba seytaane am ci man am pexe kon dinañu am ndam kon yàlla maa ngi lay ñaan seytaane bu mu jax-jal sama xel waaye wa a'uuzu bi ka maa ngi muslu bi ka ci yow rabbi sama borom an yuhduruni yàlla boo leen may kattan goo xam ne it dinañu mën a xuus ci samay mbir ba lu moo def ñu yàq ko hatta iza jaa ahaduhum yàlla nee na waaye yow li ma la wax du dañ toogal sama ndimbal mu ngi ànd ak yow di ànd ak yow ma lay gunge di la aar di la sàmm lii ma leen di tëkkoo nag dina ñëw ndax iza jaa ahaduhum su demee ba nga xam ne kenn ku ne sa àpp jot na te mooy malakal mawti ñëw siyaara la xam nga lu muy wax waa joojan ba doon weddi ne dee dekki amul allah mbugal amul lu muy wax rabbi day commencé la muy jëlaan rabbi xam nga nugul woon ne man maay boor waaye rek foog mu wax ko lu muy wax naan malaaka yi rabbi yow sama boroom waxal sa malaaka yi irji'uni ñu delloo ma ñu may ma rek ma delluwaat àdduna la'alli a'malu saalihan ma mën a wax def lu baax lu dabaatal li fii ma jëm ndekete yoo li ma doon weddee ngi su ko defee loola ma doon def ci àdduna comme baaxul ma dabaatal ka fii ma taraktu ci li ma bàyyi ci alal waaw nga kon yàlla nee na gis nga gars yi ni ñu gaaw a salité fa malaaka yi maw ci ñëw la ñuy salité ma ne kalla dellu loolu ma amul de delluwaat àdduna amul loolu waxoon naa leen ne déedéet ki am nga ne déedéet ma ne nag kalla mukk innaha kalimatun baat bii ngeen di wax ne ma delloo yéen yàgg ngeen kaa wax am ñu mel ni daan nañu ko wax kalimatun huwa xayluha waa jo doon weddi ne àllaxira amul waa jo doon wax ne mbugal safara amul dee ko dee rek mooy jeex nga kat baat boobu moom waa jooju moo koy wax waaw te ba mu koy wax xam na ne wa min waraihim la nekk ci kanam gis na ne jàkk mooy barzax te barzax ku fa toll dootoo dellu ci àdduna ndax mooy buntab àllaxira waaye mooy tëj buntab àdduna mooy barzax foofa nag dinaa la fa mooy kasa boo xam ne dama la fay tëj ilaa yawmin ba bés bi nga xam ne yubaasuuna ñuy dekkal say morom bi maanaam dekkal nit yëpp la nga doon weddi foofa la lay tëj doo fa jógeti yaa ngi diggante àdduna ak alaxira jóge nga àdduna day waaye mel ne di jóge fa ndax say doom wala say doom dinañu dem ziyaar sa bàmmeel ba ñu xam ne sañu bàyyi ngi nii tëdd fii waaye nag demagoo alaxira waaye ndax foofa àtte bi jotagul mooy fokk detti am fa iza nufixa su ngeen demee ba ñu def ndigal malaaka ma xam ne moo yor wàllu dekki fi suuri mu buftu ba booba day su ngeen dekkee la ma leen di jëkk a xamal mooy yéen bi ngeen waa Makka bi ngeen nekkee ci àdduna ak ñu mel ni yéen dañu doon bàkkoo seeni maam ak seeni baay rek boo fa nag fu ngeen fa demee fa la ansaaba askan du fa am njariñ baynahum doo gis kenn ku naan sama maam ak sama baay yow may isin ci bés boobu te it da nga daan gis bi ngeen nekkee ci àdduna it di daje seen place yi waaw di waxtaan di laajante naan ani diw foofa ne wala yatasaaluna doo fi gis kenn di laajab xarit ca waxtu woo
lii nag am na ay waxtu yoo xam lii muy wax nag ay am na waxtu yoo xam ne loolu la waaye am na yoo xam ne di nga xam ne ca jamono yoo xam ne lii dina am mooy jullit loolu te loolu jullit yi rek la ko may. waaye étape bi nga xam ne fi ngay dekkee ba kere ngay ñuy étape ba ñuy taxaw fa ñuy taxaw doo gis ku xalaat naamam wala doomam wala baayam ndax wax na ko ci Alxuraan bés bi nga xam ne bàyyi dina daw doom jabar daw jëkkër ñoom ñépp ku nekk da taloo sa doom taloo sa bopp dul sa bopp. yàlla nee na fa ma bés booba daal la fay jariñ maa ngi lu koy xam mun fa man saqulet koo xam ne ba nga ñëwee say jëf yu baax moo bu ñu ko posé mu dis lool ëpp say ñëwteef fa ulayka ñooñu day hum ñoom al muflihun ñooñu ñooy ñu mucc yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu. wa man xafat koo xam ne ba ngay ñëw nag say valise fa ñu def say jëf lépp ba ñu ko pesé jëf ji ñaaw ji mu ëpp am na sax maanaam sax am na ñoo xam ne moom mooy mëdd du ñu am jëf ju baax ñoo de moo tax mu ne wa man xafat ma koo xam ne dafa diis gan nag ay ñaawteef weddi na yàlla toroxal na weddi na yonent doon naan sàngara di dajale ñu koy dajale rek ba muy sëf fa ulaayka ñooñe day allazina mooy ñi nga xam ne xasiru dañoo pertal anfusahum seen bopp xasiroo ñoo gàcceel anfusahum seen bopp ndax lan fii jahannama fa kër ga nga ñu doon weddi fooy fa mooy kër ak jaanama fa la ñuy duggi te boobaa xaaliduna dañu fay sax dag ci ban anam yàlla nee na xam nga lan la jëkk a toroxale xam nga ku nekk kanamam da koy fonk ku nekk kanamam it si la ñuy xamee léppam màggal kaak bu ñu koy xool di ko bégal ak ree yàlla nee na talfaxu dana lakk wujuhuhum seen kanam ya annaaru sow ba talxa bu ko xëy na nag mooy seen tuñ ya tëñam kaw bi ak mu ganam yëpp day ñuru ko biñ mu fang kooku ñu naan ciiñ ku nu ñu ko tuddeeti sax ku amulam ciiñ te mooy ku fangeel waaw boobaa fang ay bëñ rekk fay des ci ñaari tuñ yëpp rocciku wahum fiiha ca safara kaalixuun waaw mu ngi noonu kaalixuun na ñoom ñëpp ñu leen di séndal ci safara ba seen tuñ ya ak seen lépp ñi lu doon yaram ñu rek ko te duñu dee su ko defee nag yàlla wax kàddoom ci làmmiñu malaaka yi waaw yéen alam takun ayaati yéen ñii xanaa yéen bi ngeen nekkee àdduna yéen sama alxuraan dikkalu leen tutla aleykum ñi leen ciy waar di leen xuppe safara si xanaa déggu leen ko woon waaye am na kay waaye nag fa kuntum ba ngeen fa nekkee ñu koy jàng biha tukazibu na ngeen weddi ne alxuraan ji li muy wax du dëgg ay léeb la waaye nag lan la ñu tontu xaalu ñu tontu ñoom waa safara rabbana yow sunu borom xalabat alayna not nanu shaqwatuna sunu texee di shaqwatuna sunu doye di waaw sunu shaqwatuna suñu ñàkk fu la moo nu yóbbi lii waaw ndax loolu lépp dina am njariñ wakun naay xawman ñu nekk nit yoo xam ne daal leen dañoo réeroon rek léegi daal rabbana sunu borom waaw léegi nangu nañu ne mooy seen borom rabbana yow daal sunu borom dañoo bëgg daal axrijna may nu rek nu génne minha ci safara léegi fa in udna bu nu delloo ca la sa maam la ñu nekkoon démb ba dels bi nga rayaat nu fa inna zalimuna nu xam ne nag dëgg li ñoo ko tey noo tooñ waaye yàlla nee na yooyu xamoo ne am nañu jiitu dañuy fen bu ma leen delloo woon àdduna da ngeen di dellu te mooy xëy da ngeen di fen rek kon lii ma amul njariñ dellu gi moom amul njariñ toog leen fi ngeen toog léegi li ma bëgg uxsu tëj leen seen gémmiñ uxsu noppi leen sori leen fii ma samay wax ñetti wax kenn wax nii borom kër gi war na fexe ba njabootam na xam nañu bu ma kenn ci ñoom moom la yàgg di baat moom suñu keroog la ñu nopp ñi nga xam ne foofu la fii ngay salaasa awra yàlla wax nga ciy teg baat ndax yàlla nee na ba mu ñëwee mu ne leen sori leen ma dem leen sori leen dum leen safara dugat leen fa ñu leen di bugale innahu kaana nekkoon na fariqun di leen nat ci mbooloo min ibaad yi samay jaam bi ngeen nekkee ak ñoom ci àdduna jaam yooyu xam lan ñu doon wax yaquluuna danañu wax naan rabbuna sunu borom yow rabbana yow sunu borom amanna gëm nañu faghfir lana yàlla nga nu jéggal sunuy rëcc bala ñoo dee warhamna bala ñoo dee yàlla nga nu yërëm wa anta yow xayrul rahimina ku am yërmande ku ne yàq ëpp yërmande
ñooñu bi ñu la tax loolu ngeen di ree fattaxazuhum suxriyan ngeen leen di ree naa ne xoolal dof yi naan yàlla yërëm loo day jël xam nga loolu ngeen doon wax waaye ñoom ba ngeen nekkee ci loolu ñu bàyyi leen rek ñoom ñu nekk ci leen ngeen nekk ci seen weddi xatta ansawkum ba loolu reey ak ñàkk ak doyadi googu ak toroxal gi ngeen leen toroxal xatta ansawkum ba ngeen fàtte ne man maay buur boo xam ne bu ñu ma tuddee waroon ngeen waaru waaye waaru leen ngeen fàtte loolu ngir ñaawal gi ngeen doon ñaawal wa kuntum minhum nekkal sax rek tudhakuna ngeen di ree ngeen leen di ree ne ay jaam yu doyadi lañu dañoo réer ñooñu nag inni man bés ndikki tey jazaytuhum fay naa leen al yawma tey fii ci lan àjjana laa leen fayee lu tax mu ne bi ma sabaru ndax la ñu nekkoon coono yu nekkoon la ñu daan daj lépp ñu muñ ko ngir bés bi loolu laa leen fayee innahum ñoom alfaizuna ñooy ñi nga xam ne ñoo mucc tey ba tey sax yéen damay laaj kam labistum waaw bi ngeen nekk àdduna ñaata ngeen fa def ci àdduna adada sinin ay at xaalu ñu tontu suñu borom daal demee naa labis naa yawman benn bés aw baada yawm wala genn wàllu bés loolu daal àdduna suñu àdduna daal mu ne waaw àdduna ni ngeen yàgg woon ci yéen ñu ngi yéen daan wax ay siècle tey ngeen naan bés ak genn wàllu bés léegi daal fasalil aadina malaaka yi daan bind seeni jëf te nekkoon ma leen mooy ñoo koon mission bi waaye laaj leen malaaka yooyu ñaata ngeen fi def ñoom ñoo doon compter suñuy at kenn ku ne bu appel ba jotee ñu ne appel jot na ñu enregistré ñu réglé ka mujj bi àdduna àllaaxira malaaka yi ne waaye yéen day mun day li ñu jàpp in labistum nekku leen ci àdduna li ngeen fi saxoon daal illa qalilan yi bari woon na ci yéen waaye qalilan mooy lan ci yàlla ndax yàlla dara du la ndax dafa mel ni benn seconde ngeen fi def ndax gaawaay gi law annakum kuntum ta'lamun su ngeen xamoon dëgg di ngeen xam ne àdduna yàggul waaw waaye nag comme da ngeen a toppoon seen bànneex kon da ngeen toppoon iblis mu sànk leen ban weddi loolu leen dëgg yàlla gi fa xasibtum ngeen yaakaar ne annama xalaqnaakum ngeen ba ngeen nekkee àdduna dama leen fi indi xabasan ngir ngeen fo wala boog damay fo wa annakum yàgg ngeen yaakaar ne annakum ilayna la turjaun ngeen yaakaar ne it àdduna bu ngeen deewee du ngeen ñu dekkiwaat bay ñëw ci sama kanam tey ji de mu ngi nii tey fa taala allahu nee na yàlla loolu yépp seen ak doyadi yi boobu nag yàlla jombale woon na boppam muy wax luy dañ la ma loon waxoon tëkku woon mi ngi nii tey ndax mooy buur boo xam ne almalikul xaq mooy buur bu dëggu boo xam ne la mu wax la mu la waxoon lépp bu demee àllaxe da nga koy fekk ndax mooy buur boo xam ne la ilaha illahu amul beneen buur bu fi nekk ku dul moom ndax rabbul arsh alkarim mooy borom aras mu màgg bi wa man yad'u képp ku jaamu ma allahi ànd ak yàlla ilahan axara beneen yàlla nga koy nat dendal ak yàlla di ko jaamu da ngay xam ne fa la burhana lahu loolu amoo ci benn luy leer preuve booy xam ne li nga jàpp dëgg la déedéet da nga nax sa bopp ndax benn yàlla fi ne fa innama xisaabuhu kooku nag ak payam bu ëllëgee inda rabbihi ca boromam innahu la yuflih alkaafiruna ku ma doon weddi ku ma doon bokkaale bu ëllëgee doo mucc waaye waxal Muhammad rabbi yow sa borom igfir yàlla nga jéggal ñi nga xam ne way gëm nañu la waaye warham yàlla nga yërëm it ñi nga xam ne it dañu la gëm ba noppi te daan def ay ñaawteef yàlla nga leen jéggal yërëm leen fii ak ëllëg ndax wa anta yow xayrul rahimina ku am yërmande ku ne yaa ko ëpp yërmande kooku mooy suuratu mu'minuun suuratu nuur mooy saar wi nga xam ne leer la te ay xabaar bu tiis wala bokk xew-xew bu tiisoo boo ci xewoon te loolu ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam la te yàlla ñu ko nettali nu mu amee te loolu mooy daanaka mooy xew-xew actualité la léegi tuumaal doomu aadama bu bu sedd nga koy tuumaal bismillahi rahmani rahim suuratun saar la woo xam ne anzalnaha maa ko wàcce man yàlla bi mu ko wàccee it faradnaha ay farata ay dogal yu bare dëxëñ naa ko ci pour nu ngeen war a dunde ci kaw suuf lii ji ay tere yii di ay santaane
wa anzalna ma wàcc fiiha ak sa alquran jooju wala saar wow ayatin kéemaan yoo xam ne bayinaat yu leer nañ laallakum tadakkaruna ba bu ngeen demee ba dégg aaya yooyu ngeen taataan ka su ko defee ngeen waaroo ca ba lu ñuy tere ngeen bàyyi ka waaye lu ñuy santaane yi ngeen def ko ba ca jëkk nag ab tere la mu ne azaniyatu na nga xam ne kii njaaloo ku jigéen wa zani ak kii njaaloo ku góor ñii day bu leen jàppee fajlidu dóor leen kulla waahidin kenn ku ne minhuma ci ñoom ñaar mi'ata jalda téeméeri yar lii la yàlla dogal ku njaaloo góor ak jigéen te kenn denc ci benn góor gi amul jabar ku jigéen ki amul jëkkër ñii téeméeri yar moo war ci ñoom te bu ngeen koy def wala taaxuskum bu leen seet naan kii am na lu ñu koy ruse wala amul lu ñu koy ragale déedéet laa taaxuskum bihima ñaar yu bu leen si seet dara seet leen yàlla rafata am bu ay ñeewoon am yërmande fi ñeewantaw fii diinillaahi ndax sama diine ji amul ñeewantaw amul naan kii diwa ko jur ak ndax loolu amoon na wala askan sàngam la bokk déedéet dóor juróom téeméeri yar in kuntum su fekkee ne nekk ngeen tuuminuuna di gëm billaahi ci yàlla wal yawmil aaxir ku ma gëm de ni ngay jëfandikoo bu boobaa nag su ngeen leen di dóor bu leen ko nëbb na fës ca pénc ma bu boobaa wal yashhad na seede azabahuma seeni dóor na ko seede taifatun mbooloo minal muminina ci ñi nga xam ne jullit lañu waaw mbooloo ma nag la ci gën a néew mooy ñett waaye na nekk mbooloo rek mu xamal nu ginnaaw loolu nag mu xamal nu nag ki kay ñooñu koy ñooñu nga xam ne nag ñoom loolu mooy seen métier kaay ma wan la li ma àtte ci ñoom mu ne azani njaalookoon bu góor laa yankihu warul la takk lu dul illa zaniyatan lu dul njaalookoon bu jigéen wala boog aw mushrika koo xam ne may bokkaale du jullit waaye dafa bokkaale yàlla nekk ci benn diin waaye wasaniyatu kii njaaloo koo xam ne xam nañu ko ne njaalokut bu jigéen la kooku kat la yankihuha du ko waru kaa denc illa zanin wala ko dul koo xam ne njaalokut bu góor la wala aw mushrik koo xam ne bokkul ak moom diine di bokkaale loolu nag wa xurrima zalika nag araamal naa ko ci alal muminina koo xam ne ab jullit nga tey sell la waroo takkaw yu mel noonu ku jigéen it warul la fekk ku sell la ku góor ku sellul di ko takk dara aram waaye walazina ñi nga xam ne it beneen mu ne am na ci ñoo xam ne seen melo mooy yàq dara jullit moo tax mu lazina ñi nga xam ne yarmuuna ñu ngay tuumaal al muhsanaati ñu fekk jigéen yi yu sell yooyu ju góorgóorlu ci seen diine waaw ñu askanal leen ak njaaloo ba noppi summa lam yaatu amuñu andiwuñu bi arbaati shuhadaaw andiwuñu seede yu seede ànd ak la mu wax ñuy fiir seet sekk saxal loola loolu de ku ko def li lan mooy payam mooy ñooñu def koo ko def loolu wala ñooñu def loolu fajliduhum na ngeen leen dóor kenn ku ci na mbooloo ma nu ñu dey donte téeméer lañu dañu leen di dóor samaaniina jalda kenn ku ne te juróom-ñett fukki yar lañu lay dóor te bu noppee ci pénc ma lay noonu ak ci seede wala taqbalu bu ngeen fa jógee ñooñu doyatuñu seede wala taqbalu lahum shahadatan bu ñu seedeeti dara ci diine ndax maanuwuñu ndax ay fenkat lañuy la leen yàlla def abadan faw na te wut ulaika humul fasiquna dama leen di jox aw tur ngeen xam leen ni ñii ku fa liggéey ne al fasiquna ay saay-saay a ngi nii wala kàccoor a ngi nii illa lu dul ci waaye yërmandeem maa la wax ni kii ku ko def kenn dañu lay dóor te dootuñu no nga seede te dañu la ne ab saay-saay nga ci bi pénc ma waaye nag lu dul illa lazina ñi nga xamee ne koo ko doon defoon ko bon bircuwaat ne rabbi day maa juumoon maa defoon lii delluwaat ci borom jéggalu ko kooko min ba'di zalika wa aslahu te it ñu gis ne kii kat ba mu jéggaloo dem na nag gis nañu mu tënku ci diine waaw gisootuñu muy def lenn lu warook li diine soxla kooku day fa inna allaha na nga xam ne yàlla gafurun dina ko jéggal loola mu tuumaaloon dina ko jéggal te dootu ko topp te it dina nu ak seedeem dinañu nungu ab seedeem ndax gis nañu meloom ni mu soppi ko loolu lépp ci yërmande yàlla wallazina ñi nga xam ne nag
kooku mooy ku tuumaal jigéen yoo xam ne du dara ci moom. waaye ki nga xam ne dafa tuumaal jabaram naka la ab atteem di moom mu ne wallazina ñi nga xam ne yarmuuna danañu tuumaal azwaajahum seeni soxna walam yakun lahum te amuñu shuhada ay seede yu firni loolu illa anfusum loolu ñoom danga ñoo bett ne seño la ñu wax ñoo bett seen jabar ak góor ñooñu kon lay atte ba fa shahadatu ahadihim ñoom ñaar góor gékku jigéen ki arba'u shahadatin yàlla da leen di woon ne leen kaay leen waat yow mi tuumaal da ngay waat ki ñu weddi it ne day waat ku jëkki mooy lan arba'u shahadatin day waat ci yàlla ñeenti yoon billaahi innahu la mina saadiqiina yàlla maa ngi waat ci sa tedd nga ne sama jabar ji dafa njaaloo li ma wax dëgg la ba muy ñeenti yoon juróomeel bi wal xaamisatu juróomeelu waat bi mu ne an laanatallahi lii may wax nag su fekkee ne man mii li may wax dëgg an laanatallahi sanjab yàlla rëbbam yàlla na wàcc ci moom in kaana minal bu fekkee ne dama nekk di fen dama ko fenal daal di dem ñu ne ku jigéen ki kaay wayatrau kur mu fegal boppam anhal azaba mbugal mi war a wàcc ci moom pour mu ne defu ko foog mu waat mooy itam mooy lan an tashhada mu jigéen ji waat arba shahadatin billaahi yàlla maa ngi waat ci sa tedd ne billaahi man mii kii sama jëkkër ji li mu wax day fen billaahi daal di waxaat billaahi sama jëkkër ji la ba muy ñeenti yoon juróomeel bi mu ne wal xaamisat an ghadaballaahi yàlla meram yàlla na wàcc ci man alayhi yàlla na wàcc ci man in kaana mina saadiqiin bu fekkee sama jëkkër li mu wax dëgg la ñu dem nag waaye du ñu am moom kay du ñu dem semaine te yàlla wàccuwul ab dogalam ca su ca ñoom ku ci fen moom waata wa yàlla moom ca saasa la koy wan waaw moon kon ku tuumaal jabaram nii mooy pay mooy la ñuy def moom la ñuy wax liyaan waaw rëbbam yàlla sànjam yàlla ne nag waaye yi lépp walaw la fadlullahi su fekkul woon baax ak sunu borom ndax baaxam mooy ki nëbbu di njaaloo fa ngeen nekk su ma neexoon te maa ngi ne jàkk man sama bët bi xam leen su ma neexoon daaneel néeg ba su ko neexoon daaneel néeg ba si yow ñu weeru waaye yàlla nee na sama baax sutur rek ma bàyyi leen fa aleykum wa rahmatuhu sama yërmande ko wala ku ko def ba noppi tuub dellu ma yërëm la ay walaw la fadlullahi aleykum su fekkoon ne mbaax ak yàlla gu yaatu ko ci yéen wa rahmatu ay yërmandeem wa anna allaha wayit ne ba noppi toftal ci ne tawaabun maay buur boo xam ne baax yërmandeeg ak tedd nga ak jéggale dama kaa bari ba moo tax yii yépp ma leen koy bàyyil su doon walool kon du ñu agsi fii duma bàyyi nit di leen weer waaye man maa leen di weer waaye lan sama yërmande ak sama njéggal ndax maay buur boo xamee xakiim dama xereju ci ma doomu adama moo na ma dab ci lennam inna lazina ñi nga xam ne it bu mag baa ngoog nag mu ne na kaay ma nettali leen bi gën a ñaaw bi gën a bon ci kaw suuf mooy ku day ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy tànneefu ga nit di mën a tuumal ba njabootam moo tax mu ne inna lazina ñi nga xam ne jaa'u dañoo indi bil ifki ci fen yi gën a màgg ci fen yi ifk mooy du ñu wax ne fen ci arab alkazib la waaye ifk mooy fen woo xam ne kenn fa mu àgg ci ak neen fa ñu ko askane dafa rëy waaw day ni xayru xalqillah moo tax du ñu ne fen la waaye fen bi gën a fen mooy ifk mu ne ñoo xam ne fen bi gën a màgg ma gën a bañ moom la ñu def tuumal tànneef yi usbatun mbooloo moo xam ne minkum ci yéen te jullit yi du jàmbur de mu ne lim gi ni yéem ñu ay jullit naka la ñu jóge di tuumaal kër yonent bi salaam di fa dugal lu mel noonu minal minkum loolu la taxsibuhu ba ngeen ko defee dafa ngeen ne du dara waaye la taxsibuhu yéen jullit yi réel ngeen ko réyil ba mu lefin defee ne sax lu bon la looy tâche buy tâche ci yonent bi la déedéet waaye nag sharrun lakum bal huwa xayrun lakum moo gën ndax la mu koy ëlbatee ndax yàlla moo ta jëf jumtukaayam kañu tuumaal te kenn mënu ko layal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni kër bi xamu ca waxu ca dara yàlla moo ko layal
nga xam ne kon wow lay jiwi si asamaan moo tax mu ne amaana mu metti ci zahir waaye xéewal la ci ki ñu ko tuumaal ndax moom moo tax fu mu toll daan wax ne man maay koo xam ne yàlla moo ma layal moo doon sama avocat seetal ma wicc waaw di ko damoo te loolu mu am it ndax yàlla ku mu seetal yi nga xam ne dañoo xam ne kooko ku set la ngi noonu waaw te mooy Aïchatu na ngeen xam ne nag loolu ngeen def day yéen mbooloo mi ko def na ngeen xam ne li kulli imri in kenn ku ne minhum ci ñoom danaa ko am na toggoon a bàkkaar maktasaba minal ism am na kenn ku ne bokkul ak morooma bàkkaar ba waaw mbooloo ko def waaye kenn ku ne ndax ka wax ak ka siiwal bu ñuy ak ñoo xam ne dañ koy waxtaane ci bedde yi ñëpp kenn ku ne yàlla nee na xam naa dayob bàkkaar ba nga am te bind na ko wallazi tawalla waaye ki nga xam ne moo ëpp bàkkaar ca ñoom tawalla kibrahu bàkkaar ba ëpp moo ko gàddoo mooy ki nga xam ne moo ko génne moo ko tuumal te kooka jarbaatab Ababacar la te moo ko yor ci këram boole ci moo tax li ñu naan mbokk léeg-léeg mbokk dinañu séentoo aw lu ñu koy wax fitna ci jibiti defee ko yow léeg-léeg mu sa mbokk di la ko def moo la koy indil yàlla nee na kooka day lëxoo ñeel na ko azabun azimun kooka moo yer mooy drapeau bu mag kooku lay mbugal mu mag bi ëpp ci loolu ci àllaxira waaye nag law la ndax man li ma doon séntu ci yéen jullit ngeen wax ne gëm Muhammad gëm sama alquran bi law la sami'tumuhu ba ngeen ko déggee rek li waroon ci yéen zannal muminuuna wal muminaat da ngeen di mooy góor ña ak jigéen ña xayran li ngeen waroon jortu mooy rew ba noppi bu ngeen njortoo lu rafet lu safaanoog la ñu wax ca xabaar ya ngeen ne ba tey waxaalu hada day lii ñu wax ifkun mubinun lii ak neen la lii mënul new ku dey ni Aïcha soxna si yonente bi ñu tuura ka lii ifkun ba lawla jaa'u alayhi bi arbaati shuhadaa wala boog su fekkoon ne kenn ñii dañu am ay seede waaye kenn moo wax ka mu wax mu siiwal mu dem sar ba ñépp di wax te dara amu ca fa islam yaatu comme andiw ñi bi shahaada sol fa ulaika inda allahi ñii day yàlla da leen di considérer ci ab atem ne hum ñoom alkaazibuna ay fenkat a ngi nii waaye nag walaw la fadlullahi su fekkul woon ne yàlla dogaloon na ne yéen saxaaba yi yéen ñi gëm Muhammad ni ma leen digg fi ngeen jaar ngir sama mbaax ak samay ngëneel ci yéen wa rahmatuhu yërmandeem yi nga xam ne day dabaatal lu ne ba duma leen toppe lu bare fi dunya kon fii laa leen di fane mbugal mi wal axirata bu ëllëgee ma andi leen la gën a ëpp foofa ndax bu boobaa la ma sakum fii ma afattum lii ngeen def ci lu ñaaw xuus ci te ak neen la te dëgg ni kon lépp adduna dina leen mbugal adduna mbugal leen àlaxira azabun azibun te ñaar yëpp mënoon na ko waaye nag xoolu yéeg ma ji ñu ci bari dañoo tuub jéggaluwaat delluwaat te que ci comme waxoon ne mooy ndey ba léegi sax xoolal dama ko doon défendre ndax Ababacar dafa daal di fuwaat ne kooku dog na coupé na ravitaillement ba la mu ko daan dimbalee da koy dog waaye yàlla ne ko déet attention de waaw is talaqawnahu bi alsinatikum xoolal ba ngeen diiwa kenn ku ne ko jóg rek saw làmmiñ tar di wax rek bu dégg bëccëg fu ngeen nekk ci grand place naan Aïcha waaye li mu def waaye soxna su yonante bi li mu def wa taquluuna bi afwaayikum seen gémmañ yi taxaw ko ma laysa lakum loo xamee amu leen ci leen bihi ilmun amu leen ci benn xam-xam bu wér dégg rek li mooy wa tahsabuunahu hayyinan ngeen njortawu ne loolu lu oyof la moo tax mu diisul ci seenu kàddu sax seen baat ndax bu ngeen xamoon dayo ba wallaay di ngeen tiit ba seen gémmañ yéen leen ndax dayo na ko yàlla foo ko yàlla yóbbu ci ak mbon moo tax mu ne na ngeen yaakaar ne ba ngeen koy wax lu oyof la lu simple la wa huwa inda allahi azimun te muy bakkaar bu rëy rëy ci yàlla ay way walaw la
walaw la is ba tey rek muy baamtu ba ngay xamee ne bi dégg ngeen ko ñu koy wax qultum maa yakunu lana an natakallama nun day xaw ma kan waaye nun ñi day du rus nañu jomb nañu di baat yi ñu koy askanale yonentu salaa sallam ndax bi hal subhanaka yàlla mooy yaay buur boo xam ne kawe nga sori nga lépp loo xam ne lu mel nii ci ak neen ba tey su ko defee haza lii ñu dégg nun dañuy jàppane buxtaanun ay neen la ay fen la azimun na ngeen xam ne nag yéen jullit ñi ko defoon ak ñii ñëwi ya'izukumullahu bàyyi leen xel ne yàlla ngi leen di tëgg waar di leen tere an ta'udu ngeen dellu li mislihi ngeen di jëf-jëf yu mel nii wala wax yu mel nii te wëru leen abadan faw nag kon yàlla ngi nuy wax ne mu nga doon wax ak waa Makka ci jamono joojo waaye mu ngi wax ak jullit ñi ba kera àdduna yu tukki dafa tere nit tuumaal dun te amuñu preuve te ay muy neen comme ak ku mën a doon loolu nag du ngeen ko mën a def lu dul in kuntum muminin su fekkee ne dëgg-dëgg jullit ngeen di ngeen rëccu te du ngeen ci delluwaat yubayinu dana leeral allahu yàlla lakum al ayatu yàlla ngi nii di leen leeral li mu tere ak li mu digle wallahu yàlla alimun xam na ki nekk ci santaaneem ak te bàyyi tereem waaye xam na it ki bàyyi ay santaaneem nekk ci tereem kenn ump ko ci ndax mooy buur boo xamee ne xakimun dara ump ko ci lenn ndax xereñu inna lazina ñi nga xam ne nag yuhibbuuna am na ñoo xam ne ñu bon ñu gën a yées ci nit ñi foo leen fekk yuhibbuuna dañuy bëgg an tashia siiw alfahishata ñaawteef moo tax lu ñu dégg lu ñaaw rek ñu siiwal ko xool li xew léegi jamono ji li ñu Alxuraan di wax moo xew jamono ji léegi télévision yi bés bu ne nga xëggee ñu génne loo xam ne dara du ci wóor ñu koy siiwal waaw léegi rek ñu may wax benn ilimaan boo xamee ne bii loolu la day wax day waaraate ci dëgg-dëgg de ñu yónni ci moom ñu yàqab deram ñu fay ay nit pour ñu yàqab deram siiwal ko xoolal loolu doomu aadama yi te bari na fi lay waaw yàlla nee na am na ñoo xam ñu ngi seew lu bon rek siiw besaaroo ci àdduna ngir yàqab der fi lazina ñi nga xam ne amanu dañoo tënku ci ragal yàlla dañoo tënku ci li nga xam ne moom la ñu ne moom la ñu gëm mooy santaane yàlla yi ñooñu day ñiy def loolu lahum ñeel na leen azabun mbugal moo xam ne alimun bu metti te fan fi dunya fii laa leen kay fu mbugale wal axirata bu àll alaxira bu mu raw wallahu yàlla yaalamu xam na lépp lu ngeen di def wa antum yéen donte xamu leen waaye moom sunu borom dara ump ko ndax yéen lu ngeen xam-xam seen xam-xam day am ab limite waaye man sama xam-xam amul limite walaw la fadlullahi mu ne rek sama baax bu dul woon sama mbaax gi ma jiital ci aleykum ci yéen mbooloo moom wa rahmatu ak yërmandeem ji mu jiital ci ne ku gëm sama diine ji nekk ci donte yaa ngi juum suma yërmande dina mën a ba mu dabaatal rëccu nga ñëw ma jégalaat la wa anna allaha ndax mooy buur boo xam ne raufun ku am ñeewantew la ci jaamam yi waaye rahimun ku am yërmande ci ñoom la ba du leen gaawee mbugal ndax bu jëkkoon yii bu amee rek yàlla da leen di faagaagal ñoom ñëpp waaye xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag da leen yeexal ngir ñu mooy leen sens boo xam ne dinañu rëccu tuub mu dellu si fii siraatu mustaqim yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi gëm laa tattabiu waay bu leen topp xutuwaati seytaane ñalla yi nga xam ne seytaane da ka tracé ngeen cee jaar mooy yu mel ni lii rek moo leen yoon wi moo koy pour ngeen di indi fitna ci seen diggante waaw kon nag bu ngeen amee xel du ngeen topp ñalla yooyu wa man yattabi ko topp xutuwaatu seytaane ñalla yooyu fa innahu na nga xam ne day seytaane day yaamuru foo ko fekk li muy digle ku ànd ak moom bil fahshaay ci mbon rek la lay xeel wal munkar ak lépp lu ñu loo xam ne sharia nangu ko bëgg ko walaw la fadlullahi su dul woon baax ak yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuhu ak yërmande ma zaka du laabal minkum ci yéen kon kenn lii ngeen nekk yéen ñi dimbalam yàlla ngeen am moo xam ne moo tax kuy góorgóorlu yàlla dimbali ba nga sell waaye ndimbalam yàlla la waaye du kum du góor moo ne amul kenn ku ci am ngóor ku ne mën naa sell sama bopp ba ma xam li yàlla yi def te du ma tooñ yàlla ne ku sell la mën a waaw man ndong la waaw góorgóorlu nag moo ci ne waaye soo góorgóorloo la ca des maa koy mottali ma zakka minkum min ahad
abadan su dul woon ndimbalam yàlla ak kaaraange yërmandeem yaatu yi kon kenn du ci mucc walakin allaha mooy buur boo xam ne yuzakki mooy laabal yuzakki mooy sellal man yashaau ku ko soob mooy jaam yi nga xam ne nangol nañu ko jaamam yi ànd ak moom wallahu yàlla samiun dégg na lépp lu ngeen wax ci suuf ak li ngeen fesal alimun ko xam it li ngeen feeñal ak li ngeen feeñalul wala yatali waaw mu ngoog nag Babacar nag ba mu giñee ne diw mi mast ku ñuy wax mastax njarbaatam mu nekk ci bés ni ki tey sama dërëm dootul dem ci yow mu nekk daa waat tam gi daa giñ it wala yatali bu leen giñ ulul fadli ñi nga xam ne borom baax lañu waaw am na ñoo xam ne ñu baax am alal ba noppi baax nee na gaa yooyu warul ñuy giñ di saf def lu safaanoo min ko ci yéen wala boog wasaati am na ñoo xam ne it yàlla baaxee na leen ñu yaatu lool seen dënn yaatu ba lu ñu seen alal toujours ñu ngi dimbali ku néew doole waaw yàlla nee na ñaar ñii war na fu ñu fekk lu ñu leen tooñeel ga mu tax seen alal ja du dem fa mu daan dem foofu la moo tax benn borom xam doon laaj naan waaw dama bëgg ngeen xamal ma ku gën a tabe ci kaw suuf ngay wax rek naan kii nga xam ne lu mu amee joxe ko façon bi mu ne leen déedéet ki gën a tabe ci nit ñi mooy ki nga xam ne nit ñëw na ci moom mu jox ko alal ju takku ba mu ko joxee alal ji ba noppi naka sant maa ngi lay sant ndax yaay jaam boo xam ne dangay ñëw yóbbul ma sama alal ci sama dëkk te joxuma la dara bi maanaam yow ki ngay dimbali li nga koy dimbali kooku da koy jël yóbbu ko ci banque bi yàlla te fayoo ko dara alal ja nga ko jox sa alal la yaa ngi ko jox moom mu dugali ko banque bi yàlla moo tax yow yaa war a sant moo tax yow ki ngay dimbali da nga kaa war a sant ndax loolu mooy tab dëgg ndax nee na mu ngi mel ni misaal fii ku yónnee xaalis di yónni réew da ngay fay da nga cay fay pourcentage ak dëgg wala déet kon ki la yóbbul doo ko sant du la sant ndax da nga kaa fay waaye ki nga xam ne nag da nga kaa jox 10 000 francs ngir da nga ko koy dimbalee ndax daa amoon ñàkk mu ne la kii dimbaliwuloo ko yaa ko jox alal ji ci zaahir ne da nga koy dimbali waaye moo lay dimbali ndax moo lay 10 000 yi da la koy jugal ci banque bi yàlla ba loolu yàlla di ko fu ful nee na kii mooy ku tab mooy nee na tab dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne moom waa jooju la mooy yóbbu kaay ma yóbbu la sa alal ji bul ma fay dara ndax fayu ko dara 10 000 yi lu warugar la yàlla ko wax mu def ko moo tax yàlla nee na moo tax mu ne la yow bu la ku la tooñ lu mu la tooñ boo ko doon defal lu baax la na continuer di continuer lu baax la na continuer moo tax Ababacar mu ne ko waaw wala yaatali bul giñ ulul fadli yéen ñi nga xamee mbaax da ngeen ko amoon doon dimbalee am yaatu ak yërmande an yuutu ñu jox ulil qurba sa mbokk ma nga daan jox la nga ko daan jox te moom mu tooñ la bu mu tax sa la nga ko daan def nga jox ko wala boog miskin boo doon dimbali mu tooñ la tooñ gu mu la tooñ bu mu tax la nga ko daan dimbali nga dimbali wal muhaajiriina fi sabilillah wala nga gis ko doon kon koo xam ne dafa jóg ñëw kat cib dëkk man kat dama gàddaay ñëw fii ndax dawal sama diine nga daan dim waaye nga mujj gis ci moom lu safaanoo nee na la nga doon def na continuer ndax loolu bul dog say ngëneel ci yàlla moom bu dogee ay ngëneelam moom mooy la tooñ moom dog nay ngëneelam ci yàlla waaye soo ko xañee loolu yow it dog say ngëneel ci yàlla su ko defee da ngay di yam ndax wërsëg wa nga doon jox moom yàlla dala koy dugal ci sa bàmmeel sa compte ba rek moo tax ca saasa la Babacar ne moo tax yàlla daan nekk waaw loolu moo wax nag dama cee toog ne wala yaafu kala tooñoon jéggal ko boo ko jégalee ba ne wala yasfahu bul li ñeenti la mu la tooñoon bul ko fàttale ko ndax léeg-léeg nga gis koo tooñ nga jégal ba noppi fu ñu toog nga ne kan waaw bul fàtte de tooñ ko ma tooñoon xam nga loolu kon jéggaloon nga ko waaye yaa ngi tuddaat mu ne na yàlla nee na boo jéggalee wala yasfahu bul tuddati tooñeel ga ak la mu la def ci àdduna kon ñaar yi da nga koy jéggal ba mu la wolof di wax jéggale ak jëllale jéggal ga mooy jéggal nga ci la mu toll tooñ jëllale mooy la mu lefoon bul ko fàttaliku waaw mooy jéggale ak jëllale ala tuhibbuna waaw yéen sax waaw yéen mii dañu leen tooñ ngeen di fayut de ala tuhibbuna yéen xanaa bëggu leen an yaxfirallaahu yàlla jégal lakum ñe leen pourtant da ngeen may dégg pourtant da ngeen may tooñ toujours de ma leen di jégal
kon comme nag yéen ak maytu mooy jële waaye bu ñu leen toogee seen jaam ak jaam neen di jëlelante moo tax wallahu yàlla nag xafurun mooy jéggalaakoon bi waaye rahimun mooy yërëmakoon bi ñan la mooy ñi nga xam dañuy tooñ di jéggal inna lazina ñi nga xam ne yarmuuna dañuy tuumaal al muhsanaati fekk jigéen joo xam ne fegu rek nga xëy ne de kii day ku bon la kii day gis nga ni muy muuroog ni muy wala ni muy def ngeen defee kii bon la de pour rek yàqam deram mooy lan alxaafilaat ñoo xam ne ndeysaan dañoo defuñu dara muy dara ndax am na jigéen ñoo xam ne ndeysaan dañoo bàyyiku donte dafay dëngu waaye foo ko fekk ak ree ji ak ni muy kafe ñu ne kii de jigéen jógal mooy def lii fekk yow du loolu waaye noonu la ko yàlla bindee ndax oyof almuminaat tegam yàlla ñoo ñuy def ku fekk jigéen jooju nga tuumal ko kooku ka def lu'inu fi dunya yàlla rëbb na la àjjana wal aaxira wala hum bu deewee ñoom ñeel na ñooñu dee ca loola azabun azimun dina leen mbugal mu màgg yow ma bi nga xam ne tashhadu dana seede alayhim ci ñoom alsinatuhum ma ne leen kaay yow yaa tuumaloon diw yow yaa seede sa làmmiñ yaa waxoon waaw wa aydihim loxo yi ne waaw yàlla day kii day moo tuumaloon diin ci ay fen ci àdduna wa arjuluhum seeni tànk ne waaw ñun day ñuy seede ne kii moo tuumaaloon di lépp bi ma kaanu yaamaluun kon ku moytu kon ku yàlla nee na ku yebu kon nga bañ di xuus ci tuumaal doomu aadama bu deful dara nga xam ëllëg réccu rek la lay jural yow may si bés booba yuwaffihim dana leen fay allahu yàlla diinahum la ñu doon def ca ñaawteef yooyu alxaq muy dëgg du ko yokk du koy wàññi kenn ku ne la nga doon def rek la lay fay wa yaalamuuna xam nañu anna allah yàlla huwa alxaq keroog danañu xam ne bii buur rekk mooy buur ba xam ne kenn melu ni moom ci dëgg ci loo xam ne la mu waxoon almubiin mooy lu leer naññ ci digganteem ak jaam yi nde kenn ku ne la nga liggéey bu ëllëgee danaa la ko fay yàlla di delloowaat nag pour rek ci diggante Aïcha ak tuuma ga ci melal bon gi mu leneen na ngeen xam ne alxabisaatu jigéen ñu bon ñi ñooñu ñan la ñu yellool lil xabisiina góor ñu bon ñi góor gu bon jigéen ju bon na ànd ak jigéen ju bon ni moom wal xabisuuna góor ñu bon ñi leen yellool mooy lil xabisaat jigéen ñu bon ñi waaw wa tayibaatu nag ñi nga xam ne dañoo set wécc ci jikko yu bu teddee di ñooñu la ñu yellool jigéen ñooñu muy lil tayibaani góor ñu mel ni ñoom ci sell waaye tayibuuna it góor ñi sell it ñoom itam ñi yellool ci wàllu pour ñu ànd ci sëy li tayibaati mooy ñu teew loolu li mu ci jublu mooy yéen ay sa mi ngeen tuumaal ku sell la ku set la waaw Safwaan mi nga xam ne moom ngeen tuumaal ne moom la it ku sell la saax boobu sedd la kon yàlla dafa bëgg seddal na Aïcha setal jaam boobu ñëw tuulaa bu tamal pour wan la ne waxu tax dendale na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ko loolu wax yu def ndax xam ne jarul ñu tudd yonent bi sa sellam waaye soxnaam sañuy tuumaal ak saxaaba ba ñuy tuumaal yàlla wax ne kii ñii de ña doon tuumaal ñoo bon rek góor ñi ak jigéen ñi waaye ñii ñu tuumaal day ñu sell ne ana ko gën a sell ay kër gu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku góor waxtuma la jëkkëram ñii nag ñoom ñaar ñooñu moo tax yàlla nee na ñii ngeen tuumaal mubarra'uuna set nañu wet mimma yaquluuna li ngeen leen wax yi ay fen la lahum ñeel na leen loolu sax waxuma la dara ñoom Aïcha ak Safra lu ñu mas a dem sax loo xam ne bindal leen sa bakar jégal na leen di ko warees konte àjjana ngi leen di xaar garantel na ñoom àjjana li jëm xoolal ci sax xoolal yow kon nga xam ne kon tuuma li ñu naan yàlla amaana nit yéene la dara xëpp la dara war nga la ndekete yàlla aw yiw la ci ful defal lu raw sax njort waaw kon yaa ayyuhal ladina amanu yéen nit ñi nag ginnaaw loolu mu ne kaay ma waxaat leen beneen boo xam ne ay teggin la ci wàllu kër boo fa duggee nan ngay def bu te du sa kër yaa ayyuhal ladina amanu bu ngeen di yéen ñi gëm laa tadxulu bu leen di dugga buyuutan ay néeg yoo xam ne xayra muskunati xayra buyutikum lu dul seeni néeg
néegi jàmbur la nga ñëw ci kër nee na hatta tastanisu bala ngaa dugg a yëglul hatta tastanisu yëglu leen wa tusallimu ngeen nuyoo ala ahliha waaw fëgg wala nga ne assalaamu aleykum waaw zalikum day loolu teggin yooyu day xayrun lakum moo gën ngeen ñëw nag saraax ci kër nga am na ñaayeen yoo xam ne dañu rek ak sa sago ci kër lu ne rek daal di saraax du ñu nuyoo mën ngaa fekk borom kër ga ci anam boo xamee kiwul mu am rus wala bu jigéen waaw moo tax yooyu mu ne la'allakum tadhakkarun nee na loolu day bu ngeen ko def moo gën ci yéen te moo si ngeen di waaroo fa in lam tajidu su ngeen demee nag fekku leen fa kenn fi ngeen ne asalaamaaleykum fëgg ngeen wala ngeen ne fëgg kenn yëngu kenn waxul bu leen dugga de fa laa tadxuluha dellu leen da nga rafetal njort na fii de kenn ne ko fi dem sa yoon hatta yuzana lakum ba ñu digal leen ne leen bismillah wala ñu ne la wala waaleykum salaam wa in qiila lakum su fekkee ne nag da ngaa fëgg ne asalaamaaleykum mu ne muñal lu ba beneen yoon irji'u ñu wax leen ne muñal leenu farji'u loolu del loolu bool lijjanti naan waaw loo tax waaye dit umul ma naa man damaa jàpp wala beneen wax boo xam ne noo am ngànt daal am la ne mënoo gis leen bu boobaa alxuraan nee na rafetal njort farji'u ndax wa moom azka loolu moo gën a yiw lakum ñeel leen ci rafetal njort bañ a ñëw njort wallahu yàlla bi ma taam ndax boo ko fa boo fa ñawee ñaar rek da ngay jax-jaxal daal di am ñaaw njort wax ci sa xol leneen loo xam ne uddula wóor moo tax mu ne azka loolu day moo mën a laabal sa xol ba doo xalaat lu ñaaw te moo gën it ci yow wallahu yàlla bi ma taamaluuna lépp lu ngeen def moom alimun xam na ko ndax ki leen tere ngay dugg ci kër te nuyewuloo wala boog nga ne la dellul bu ñu la ne dellul wala fekkoo fa nit loolu moom xam na jëfandikoo nga la mu digle wala jëfandikoo laysa aleykum nag déet di war ci yéen junaahu ngeen wala déet di ngeen am bakkaat ci an tadxulu ngeen dugg buyutan ay néeg yoo xam ne xayra maskunatin su fekkee ne néeg yoo xam ne mat rek moo ay jumtukaay la loo fa soxla nga def fa foofa moom amul lenn loo xam ne lu ñu lay wax nga dégg yëglu wala nga nuyoo déedéet xayra maskunatin fiha mataaun lakum waaw donte sax du sub néeg waaye da nga fa dencoon matériel loolu danay am léeg-léeg nga dem ci kër goo xam ne fi ngay jaayee masalan boo jant soowee nga am foo koy làqu ñoom ñu mayal nga fay làqu kooku mën ngaa bañ a nuyoo mën ngaa dem rek jubal ca kër néeg boobu jël sa matériel waaw waaye bu dee ci néeg nag ci kër gi la biir fokk nga nuyoo wala nga yëglu wallahu yàlla yaalamu xam ne maa tubduuna lépp li ngeen di feeñal xam naa ko wa ma taktumuna lu ngeen di nëbb xam naa ko kon buur bu mel noonu nag bu la santee na nga def la mu la sant waaye lu mu la tere it nga bàyyi ko xul waxal lil muminina yaxuddu na nga wax jullit ñi nañuy njat min absaarihim seen bu ñuy dox ci mbedd yi wala ñu nekk ci benn place yi te jigéen def ngi daje gi jigéen wala jigéen nekk fa nañuy bañ di sigg di xool bu ëpp yaxuddu mooy njat waxu la bul xool waaye njat xaddu mooy nga yemale sab xel sab gis-gis man ngaa xool gis waaye njat waaye xool di burile mel ni sàmm jaay waaw loolu lay bañ wala di xool di xoolaat waaw wala dajeeg jigéen nga xool ko ba noppi gestuwaat di ko xool loolu gaa yi jàkkee def de di xoolaat boo tax mu ne xuddoo neel sama gaay ji nañuy njatt seen gis jigéen ñi gis jigéen ju taaru rek nga di ko xoolaat te it bu fi wala boog wa yaxfazu nee leen nañuy sàmm furujahum seeni pay waaw boo amul jabar xool fegul ba am jëkkër am jabar boo amul jëkkër na nga fegu ba am jëkkër dalika azka loolu da mooy gën lahum ñeel leen ndax mooy leen di sange ba lu ñu def lu neexul yàlla inna allah na ngeen xam ne yàlla nag maay buur boo xam ne xabiirun li ma tere di gaay di ko nëf gis naa mu naan xam nga léeg-léeg ki koy def daa nekk ci kër gis fa jigéen xam nga nekkul ci mbedd muy xool mu nee na yàlla nee na maa ngi la gis de boo nekkul ci mbedd ak de man mbedd ak bañ a mbedd nga fu ngeen nekk maa ngi ne jàkk ci yéen waaw xabiirun bi ma yasna kon na ku ne la nga def ci sa bët xool la nga warula xool xam naa ko waxul wax leen ne it lil muminaati ñoom itam jigéen ñi
li ma tere ci góor ñi jigéen ñi laa tere jigéen ñi yaxdudna nanu njett min absaarihinna ci seen gis-gis léeg-léeg ñoom xam nga léeg-léeg ñooy itam waaw bu ñuy dégg seen karam toog benn place wala ci xew di xool visé rek benn góor waaw di ca waxtaane yàlla nee na déedéet loolu tere naa leen ki yéen itam wa yaxfazna nañu sàmm furujahunna seeni pay ba duñu ànd ak góor gu leen lewul te it ñoom mu terewaat le leneen wala yubdina bu ñu dox di ci mbedd it di solin wu yiwadi wala yubdina bu ñu feeñeel zinatahunna seen taar ya waaw taar ya nag bu ñu ko waxee illa ma zahara minha lu dul li ma leen ci may mooy ténqi loxo yi ak kanam gi waaw waaye li ci des yépp moo ne moom da kaa tere moo tax mu ne wal yadribna bi xumurihinna nañuy musóoru waaw musóoru ba noppi ala musóoru ba noppi di koolu wal yadribna bi xumurihinna nañuy bu ñu musóoru ba noppi koolu ndax musóor ga pour bopp ba la waaye kool gi pour yaram yi nga xam ne dënn bi di fañ a feeñ ala juyubihinna waaw nañu bopp ak dënn bi ak baat bi war nay sàngoo wala yubdiina bu ñu feeñal zinatahunna lema tere li fii biir nga xam ne kenn waru ko gis ku dul ki leen lew waaw nañu ko fu nëbb bu ñu ko gi feeñal illa moo tax mun na illa li buulatihinna sa jëkkër moom sañ naa gis sa yaram wala abaihinna kii baay bii la jur kooku du dara ci moom aw abai buulatihinna wala bokk seeni bàyyi jëkkër wala bokk aw abnaihinna seeni doom yu jigóor aw abnaayi buulati wala seen doomi jëkkër ci ñu am ci yeneen jabar aw ixwaanihinna wala ñoom seeni frère jigéen jéeg frère am dara ko ci mu toog ci kër gi mën naa bañ a musóor mën naa bañ a feeñal dënnam loolu du ci dara ci moom ndax ku nekk xam ne ne daganul ñu ànd aw ba di ixwaanihinna wala sa doomi frère moo rak sa rakku góor wala rak mag ju góor aw ba di axawaatihinna wala doomi sœur grande sœur wala petite sœur aw nisaayihinna wala boog jigéen ñi nga xam ne ay jullit lañu rek bokk ak ñoom dara waaye jigéen fu ngeen ne mën nañoo am nekk te loolu du dara ci ñoom mu neen aw ma malakat aymanuhu wala seen doomi taar seeni taara jaam bu jëkkoon jaam yu jigéen da koy am waaw loolu ay jaam ju góor jaam yoo xam ne yàlla di moom bu jëkkoon loolu amoon na waaye léegi daanaka bareetul wala boog attaabiina wala mag mu màgget ba xam ne kii ko xam naa ne soxlaatul jigéen attaabiina xayri ulin irbati ki xam ne amatul soxla jigéen kooku dara nekku ci mu toog jigéen yoo xam ne daanaka musóorul wala dënnam feeñ loolu dara nekku ci moom itam mina rijaali aw at-tifli wala boo xale boo xam ne lazi lam yazharu xale boo xam ne xamul dara jigéen lam yazharu ala awrati nisaa xamatul dara ci awra jigéen xale yu ndaw 7 ans 8 ans ñii yàlla nee na jigéen mën naa taxaw toog ci këram bi ñu toog ñu ceeñ te li ñu ko tëri ci biti mañ ko tëri ci biir ne kër gi ndax du jàgg nag kër gi mën na fee sol yu yoo xamee ne wàññiwul dara ndax ñi mu nekkal orma bi nekk seen diggante loolu la mooy ñi ñu tudd ñëpp ba tey nit wala yadrib na li moom ci arab yi naaru gànnaar ñoo ko dese wala yadrib na bu ñu dox ci mbedd yi di dóor bi arjulihinna seen tànk ya ndax naari gànnaar yi xam nga lam dañu am lami tànk ñaare bu ñu masaan di romb góor yi bu ñu dañu leen tax te góor ñi xam dañuy sëgg da ngay gis ñu dajale seen tànk yi kenn keleng li pour ku sigi da ngay xam ne jigéen romb na pour ñu xool ko loolu la ñu daan fréquenté loolu la ñu daan xëccee kiiwu jigéen góor ñi comme ñoom dañuy daan nëbbu waaw loolu moo tax mu ne wala yadrib na bu ñu dóor ñoom jigéen ñooñu seen or bi arjulihinna li ya'lama ngir mu xam góor ñooñu maa yuxfiina la ñu nëbb min zinatihinna seen ab taar ndax ñaare bu ñu masaana dóor seen dara dañuy den geste boo xam ne pour xëcc ko bànneex ci moom yàlla nee na ku doon def lii ma tere nag na ngeen xam ne wa tuubu ilallahi xam naa ne am na ci bari ñu ko daan def kon gaaw leen tuub ilallahi jamian ayyuhal muminuun kon ndax xam naa ne li may tere ñu bari da koy def waaw jigéen ñi mucc ci bari nag gaaw leen tuub dellu ci yàlla ndax la'allakum ci loolu tuflixuuna di ngeen mucc ci li nga xam ne moom laa tere wankixu na ngeen takkal célibataire yi amul jëkkër
wala célibataire yi nga xam ne amuñu jabar gaaw leen dimbali leen ñuy am ñuy séyante ndimbal lay wax yàlla nee na da ngeen gaaw am na ñoo xam ne lii mooy wan ne yàlla bëggul célibataire yu bari ci milieu waaw da ngeen dimbali ñi amul ci góor man war a takkate mënuñu ko ñu dimbali leen wala boog ñu gis jigéen yoo xam ne ndeysaan yàgg na fi te kiiw ñu fexe ba am jëkkër wa saalihiina ci ñi nga xam ne góor lañu am célibataire min ibadikum ci ñi nga xam ne ñoom góor ñi wa imaikum mooy wala jigéen ñi waaw an yakunu fuqara su fekkee ne su fekkee ne amuñu lu ñu mën a takkee jabar dañu leen dimbali ba ñu am ndax ki amul it ñu fexe bu jigéen ji ba nu utal ko koo xam ne dina ko mën a yor ndax bu boobaa lu amee yuxnihumullahu sama borom dana leen dimbali ci seen tëkk loolu ñu kooku ñu ko jox yàlla dina ko ci dimbali ba am lu mu ko yore min fadlihi ci mbaaxam wallahu yàlla waasiun ku yaatu yërmande la ci jaamam yi waaye alimun ku xam yét mbir jaamam yi wal yastafir yow mi nga xam ne nag célibataire nga te amaguloo ku la dimbali amuloo loo jage te amuloo ku la dimbali li ci li muy xam nga jumtukaay boo dese mooy wal yastafif na nga fegu fexeel ba bul la ma waxoon rek bul di dox di xool di xëñ mi ba te manoo ngay gis koo bëgg te doo am loo ko takkee wal yastafif na nga fegu alladhi nga xam ne la yajiduna amuñu nikaaxan lu ñu mën a takke jabar waaw man ñu takk am jàll lu ñu takkee ak ceng ñu xaar nag fegu googu nag amuli àpp hatta yughniyahum ñu dem ba yàlla baaxe leen lu ñu mën a takke ñu takk loola min fadlihi ci ngëneelam ak ci mbaaxam walladina ñi nga xam ne yabtaxuuna alkitaaba beneen bi mu ne am na ñoo xam ne ay jaam la nga dem ba bëgg am liberté nga ñëw ci sab sang ne ko dama bëgg daal nga libéré ma léegi nag da nga may wax lu ma lay jox fii ak at may dajale di la jox ba kere muy mat nga libéré waaw moo tax mu ne lazina yabtaxuuna képp koo xam ne bëgg naa goreel boppam waaye yéen bi ma malakat aymaanukum yéen yi nga xam ne yéen sang yéen a leen moom waay bu ñu ñëwee fakaatibuhum nangu leen loolu bi ngeen bind ko fakaatibuhum ngeen bind ko ne man diw dama bëgg sama sang bi dinaa la jox feek juróom benn weer temps ma bind ko su ko defee nga goreel ma su ko defee moom itam mu ne nangu na signé fakaatibuhum in alimtum su fekkee ne xam ngeen min fiihim xayran su fekkee ne wóor na nga ni gars yi duñu daw maanaam sab jaam la waaye du daw dina di joxe lii nga xam ne mu la jox ba nga libéré ko tey sax yàlla nee na te it bul la mu nangu pour jox la ko te nga wax ko wa aatuhum nang ca wane sang baax wa aatuhum min maalillaahi waxul maali xam nga alal ji nee na sama alal la de alal yàlla yow mi am te kii it muy uti waaye na nga ko dimbali su fekkoon ne masalan nee na 1 million waaye na nga ca dog dara pour oyofal ko wa aatuhum min maalillaahi nga mel ni yaa ko jox moo tax mu ne mel ni yaa ko jox 500,000 bañ a dex 500,000 nga dagg ci moo tax mu ne wa aatuhum min maalillaahi jox leen ci alalu yàlla yi nga xam ne aataakum moo leen ci baaxee ndax kat su ko sañoon su sañoon nga nekk ab jaam yow moom mu nekk alal comme yàlla natt nag moom la nekk jaam nga am ko waaye bañal wala yërmande ci moom ni may wane sama yërmande ci yow te it wala tukrihu bu leen di forcer bi beneen atte la boo xam ne kàccoo benn naafeq la woon ak jullit la ga waaye naafeq la dafa amoon ñaari jaam yu jigéen waaw ñaari jigéen yi nag sell daal di dem nekk jullit mu bëgg leen yàq mu ne de leen dem léegi nag dama bëgg ngeen di dem di njaaloo ji di ma ndil xaalis waaw moo tax mu ne yàlla ne wala tugrihu xam nga kooku jig na bu la ko doon def waaye yàlla xam nga wala tugrihu bu leen fej di forcer fatayaatikum seeni doom ci jigéen taar yu jigéen yi bu leen di forcer alal bi xay ci njaaloo in arad na su fekkee ne dañoo nam ma ñoom ñooñu taxassunan ñu fegu ñu xam ne jigéen la joo xam ne war na ko ne dugg na ci islaam donte la jaam lañu waaye bëgguñu ànd ak ku leen lewul nee na ñooñu day kenn waru leen forcer ñuy jaaloo ndax loolu bu ngeen ko defee li taw ngir ngeen sàkku rek arada dunia poam ko àdduna la ñu lay indi lu mu neex ci sa bakken nii waaye musiba la ci yow de ndax yaa ngi farta jaamu yàlla muy may yàlla ngir la mu lay jox waaw loolu day
na wa man yukrihunna képp ku forcé jigéen ci loola ba mu def njaaloo ga fa inna allaha na nga xam ne yàlla min baadi ikraahin ginnaaw ba ngeen leen forcé ba ñu njaaloo ñoom ñooñu donte dañoo njaaloo yàlla du leen toppe bàkkaar gafuurun da leen di jégal waaye yow kay yaa am bàkkaar yow mi leen forcé waaye ñoom du ñoom bàkkaar wa laqad anzalna ndax yàlla moomu yërmande ji mu am ci ñoom rek wa laqad anzalna wàcce na ilaykum jëm ci yéen ayatin ay at yoo xam ne bayyinaatin yu leer nañ wa masalan waaw yooyu yëpp ngir rek sunu borom ci mbaaxam waaw min allazina xalaw lii ma leen di nettali ci ay misaal yi misaal baax la ak yàlla ma pour rek ngeen mën a moytu ba ëllëg su ma dajeeg yéen ma la ma leen digoon ci aw yiw taraanga ak àjjana ma jox leen ko moo tax ma leen di yéema ma ciy def di leen jox misaal yu bari ci li xewoon ci àdduna di démb te it wa mawizatan muy waarate goo xam ne ku ci jóg ku ci yàlla nettali yépp ku ko dégg di nga waaru goo xam ne di nga ca dégg jël leçon ba la yàlla tere nga bàyyi ko la mu li dégg la nga def ko waaye kan mooy waaru ci àtte yàlla yi muy tere alxuraan di ko nettali mooy lil muttaqin yàlla nu yàlla boole ci ñooñu nee na ku ragal yàlla fu mu déggee baatu yàlla lu mu digle di nga ko def lu mu tere di nga ko bàyyi nag leeram gu masalu nuurihi li may bëgg a wax ni ma leen di leerale am na geneen leer gu ko ëpp doole gu ko ëpp njariñ te moom leer te xamu leen ko te mu ngi ci yéen moo tax mu ne man mi def tam lamp boobu def ci leer ba mu leen di leeral am na leneen gu ma gën a soxlaal te def naa ko ci yéen mooy seen xol masalu nuurihi misaalu leeram googu ni ma koy leerale mu ngi mel ni nee na jullit leer ak jullit bu gëm yàlla ba noppi dëkk ci njub di def lu baax kamishkaatin mu ngi mel ni lamp boo xam ne potu lamp boo xam ne fiiha misbaaxun am na ab lu ñu def ci biir mooy ak li ñu koy tuddeeti mees googa ci boppam fii su jaajatin ab weer ko ëmb ndax mu ngi lamp ku ko xamul xam naa xale yi léegi du ñu xam lamp yu jëkk yi waaw nga xam ne lamp la benn bot la ñu ut wërale ko ab weer ba noppi mees ñu war pétrole nekk ci ñu war kaa taal nga mën a leer foo ko def mu leeral nee na azujaajatu weer boobu ka annaha mu mel ni donte sax taaluñu làmp ba weer bi boo ko gisee nag day leer wala déet bu dégg bëccëg da ngay gis mu weex ka annaha kawkabun durriin mu mel ni ab bidéew tuuqadu waaye nag làmp boobu tuuqadu lan lañu koy leeral bu ñu ko defaree lampe ba poto bu min shajaratin bu doon ci arab yi ñoom ñuy bu doon si ñun dañu naan pétrole wala gaz moom la ñu daan def ci pot bi waaye ci arab yi ñoom huile olive la ñu daan def ci pot yi muy tàkk ba njëkk léegi di nga ñu koy def mèche ci ay flambeau min shajaratin mubarakatin mu ngi jóge ci garab gu tedd gu barkeel zaytuun bu ñuy wax zaytuun muy olive garab zeytuna googu soo fa demee fa mu nekk ca wàllu Jérusalem wala ji réew arab yi mu ne la sharqiyatin wala garbiya da ngay gis garab gi ne cundum ci digg tool bi jant bi bu fenkee moo di ko romb di ko tiim ba ni muy demee saw bi waaw nee na doomu olive bi jant bi moo koy leeral di ko ñor ba mu ñor ba ñaare boo demee ci olive yi da ngay gis muy leer booy nekk ci garab da ngay gis muy leer xat ndax diwlin ci nekk ci biir rek nee na diwlin jooju nag bu ñu jëlee garabu olive boobu ba génne ko ba mu nekk huile ñu def ko ci pot wala ñu ko def ko ci kaas wala ñu def ko ci biteel yakaadu zaytuha tuuti kon moom olive diwlin nga yudiu da ngay gis mu leeral boo ko teg muy leer walaw tamsasu donte sax taaluñu ko boo ko defoon ci benn place ni lay def waaye suñu ko taaloon mu indi leer bi kon olive bi ci boppam ak place bi ñu ko def wala potu lampe bi ak li nga xam ne ak nu mu tudd potu lampe bi noonu muy leerale ci fa ñu ko def mu ne lii lépp li ma ci jublu xol bi nga xam ne gëm yàlla nga ca ma digal ko mu nekk ci njub di wax lu baax la ne leer googu mu nekk ci yow mooy tax ba sa loxo du def lu neexul yàlla sab tànk moo lay foo dem aw yiw lay doon looy wax aw yiw lay doon loo jëf aw yiw lay doon kon moom yàlla mu ngi ñuy wax leeral la jant bii tey ni mu ñu kenn werantewul ne moo nu leeralal wala déet kan moo ko def leeral mu ne sunu borom
mu ne yow lampe boo demee ci néeg nga ut fa sa potob lampe ko tey ji bi mel na branchement ay branchement la boo bëggoon léegi boo fa gisee bu dee bëccëg lampe bi xam nga bu tàkkul it mu ngi weex tàll wala déet waaye bu dee bëccëg da ngay contact mu ne la daal di leen nee na noonu nu muy fonctionner leer googu nu muy fonctionner ba nga xam fooy dox doo dox ci lëndëm yow sa xol bu amee ngëm yàlla noonu la lay orienté da la leeral doo def lu neexul yàlla doo wax lu neexul yàlla loo def mu yiw su ko defee nga am pas-pas bu wér am jukko ju tedd jëf di sell la kon yàlla lii la ñuy misaal ne yow kon doomu adama bi xoolal lampe bi ngay jariñoo xoolal jant bi ngay jariñoo waaye fi nga gën a jariñoo mooy yow sa lampe bi nekk ci sa xol mooy sa iman lii nag yàlla nee na leer gi may wax nuurun ala yahdi llahu li nuurihi diineem ji mu nga xam ne ba la gindi ba na leen diine ji mooy tax nga am leer googu dina ko jox man yashaa ku ko soob kooku nag wa yadribu allahu al amsala nee na misaal yi may dóor ñi di leen misaal yépp pour rek nga mën cee ginde ko taataan na jox na lam xel moo war a mën a dégg ne lu ma jublu ci lii mooy nga mucc nekk ci siraatu mustaqim wallahu yàlla alimun xam na bi kulli shay'in lu mu ma doon waaw mu toxaat nu wax leen pour leer googu rek mu ne kaay ma toxalaat leen geneen leer guddul seen lor gi boo xam ne say jëf saw làmmañ moo koy def moo tax mu ne fii bu yuutin xanaa am na yenn néeg yoo xam ne azina digle na allahu yàlla an turfaa ñu taxawal ko ba noppi di ko toppatoo di ko màggal néeg yooyu wa yuzkara ñuy tudd fiiha ci néeg yooyu ismuhu di ko bakk di ko wéetal mooy jàkka ji yusabbihu danañu sàbbal di fa màggal lahu ñeel ko fiiha bil xuduwi ci fajar wal asaali ak ngoon gudde suba ngoon defe naa ne léeg jàkka yi kenn weerante wo zikrullahi bi ñuy def jàng alxuraan waaw julli naafila julli farata yooyu yëpp màggal fa yàlla la nee na bu boobaa foofa di nga fa gis rijaalun am na ci ñoo xam ne bu waxtu wa jotee laa tulihihim du leen teree tijaaratun ñuy doon jënd dara ba ñu ne allahu akbar bàyyi nañu la ñu doon jënd wala bay'un su fekkoon ne dañoo nekkoon ci seen place di jaay ñu ne allahu akbar dañu ko fay bàyyi laa yatanhaakum an zikrillahi ci oote bi yàlla booba su ko defee ñu nem fa nag wa iqaami salaati ñuy dem di taxawal julli su asaka jotee ñu joxe seen asaka iqaam sal ñooñu day yaxaafuuna ñiy def lii yaxaafuuna dañoo ragal yawman bés boo xam ne du jaas ne tataqallabu dana dengi diit fa fii alquluubu te mooy bés alaxira wal absaaru ak bés ba ndax mooy bés boo xam ne xol yee dina tiit waaye bët yee di nga gis kuy gis xënd xëj ndax tiitaange ndax raglu ko bés ba bés booba nag bu ngeen ñëwee foofa li yajziyahum dana leen fay allahu yàlla ahsana ma amilu li ngeen doon jëf ci dama la ma wax lépp fi ma jaar ba ci jàkk ji yépp bu ci nekk di ngeen xam ne maay buur boo xam ne maa gën a baax kuy baax ndax du ma yem ci fay leen la ngeen doon def waaye ahsana ma amilu la gën a rafet laa leen def te it wa yaziduhum su ma leen fay ba noppi dolli leen min fadlihi ci mbaaxam yàlla ku mu jox bu la joxoon million ci fay dina la jox milliard ci mbaaxam pour maye cadeau ndax wallahu yàlla da ngeen xam ne mooy buur boo xam ne yarzuqu dina yëwër sëgale man yasha ku ko soob bi xëy si ndax yàlla bu lay jox amul calcul yéen wax naan léeg-léeg nga gis naan sama banque 1 million ñii ne 10 millions ñii 1 milliard yàlla nag nee na man bu may jox du ma amul calcul damay suti rek daal di jox léeg-léeg damay jox rek ku mel ni ku mel ni Ousmane xoolal ni alal la meloon Abdullah Aboubacar Sadiq ni ki noonu ak ñu mel ni ñoom wallazina ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi nag kaay ma woon leen ñoom ni may jëfalante ak ñoom ñooñu nag moom amaluhum kaay ma wax leen ci àdduna bala ngeen a dem àlaxir fii laa di jox misaal ku ma gëmul tey def lu baax ci àdduna waaw lan lay fayu ko ci àlaxira fayu ko mu ne kasarabin saraab moom defe naa ne xale yu ko xam bariwul de bu jokkoon bu ñu daan dem Malika bu ñu daan toom-toom yi Malika yi wala wuy jëw ci yoor da ngay gis lu met demee nag nga bis mel ni ak dex ndox xam nañu dama fàtte nañu ko tuddee ci olof
waaw temps booy dem boo da ngay gis ndox lu mel ni ak dex soo nenam ku mar bu gis loolu danaan man de fa léegi dex ga leen su ma àggee naan yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo ma gëmul ba noppi di def lu wax ci àdduna amuñu pay ci àllaaxira fii laa leen di fayee ni maanaam moo tax di leen di jox ju wér seen alal di bari ñi fi ëpp alal ci milliard ay yéefar lañu alal milliard ñi ko fi ëppale ñi fi gën a rafet kër ñoom lañu ñoo fi ngir lan ndax yàlla li mu leen di ndax maay buur bu maandu li ñuy def ci lu baax ci nit ñi danaa leen ko ful jox leen fii mais ba du ñoom àllaaxira moo tax mu ne ñoom seen ak pay ci àllaaxira mu ngi mel ni koo xam ne da doon dox ci tali ci naaj wu tàng mar fa muy gis mu gis lu mel ni ndox mooy sarab mu yaakaar ne ma an hatta iza jaahu ba mu ëgsee fa mu yaakaaram ndox la lam yajidu shay'a nee na waa ji doo xam ne gis nga gaa yoo xamee ne bii da ngay gis ba milliardaire bu deewee danaan buy dee 1 milliard bi dama bëgg ñu génne ko def ko ci banque di ko def ci suuf yi xam nga loolu baax la yàlla nee na ñooñu doo dara dul ñuy jar àllaaxira fii la dinaa fexe ba li ñu waroon àllaaxira ci lu baax ma jox leen ko fii ñu ko fi bàyyi nag ñu koy def mais du leen fekk àllaaxira bu dee jullit bi nag la mu doon def lu baax da ko jiitu ba noppi lu mu fi bàyyi lu baax di ko fekkiwaat contraire bi nag bu dee yëfër fii la koy joxe léppam moo tax mu ne ko fii boo demee ba Allah mu ne boo demee ba dem fa nga yaakaar na ndex nga fa la nekk du gis dara mooy ne ñoom fa ñu yaakaar bu ko jënem àllaaxira yaakaar na di nga fa fekk dara su fa demee compte vide lañ fay fekk compte vide foo ko fekkee àllaaxira nag dañu naan kon fële mooy sa kër mooy safara moo tax yëfër ak naafeq yëpp safara moo tax wajadallaha bu ngeen demee àllaaxira indahu ca moom fa wafaahu mu fay leen xisaabahu la mu leen réglé woon mooy réglé na la ci àdduna yaa ne woon yéefar nga gëmoo yàlla gëmoo ne àllaaxira am na kon amuloo loo envoyé compte àllaaxira amu fa dara vide nga fa am koo fa nag ku fa am vide mu ne la safara mooy sa kër wallahu yàlla nag na ngeen xam ne mooy buur boo xam ne sari'ul hisaab yi réglé bi muy réglé jaamam yi ëllëg naka da xifa xippi la ñépp lu ñu bari mu ñu ne waa àjjana dem leen àjjana waa safara dem leen safara la yéex kay ak lay yàgg mooy taxawaay ba ndax foofa da ba bëgg képp ña ma waxoon ne àllaaxiraa ngi nii jataay bi am na pour ñépp ki gëmoon xam ne ki gëmul woon xam na mooy wax taxawaay ba ba nga xam ne naan bés boo xam ne naan mais bés boo xam bés benn bés rek junni at la ci àdduna aw boog ka zulumaatin fii ba ak nee na foofaahu allahu xisaabahu yàlla fayee ka li nga xam aw wala boog waa jooju pour ñàkk ku ko xettali moom yéefar boobu mu ne kaay ma la ci àdduna ka mu mel ni misaalu ka zulumaatin fii bahrin lu jiin mu mel ni waa joo xam dafa nekk ci biir géej guddi la mu nekk ci biir géej gi waaw géej gu xóot waaw mu ne tëmba fi mu ne fi ne di ut wàllu di génne loxo bi loxoam pour ut ko wàllu yaxshaahu mawjun ba noppi ci kaw bi muy génne ay douche yu mag di ko tiim ngay ut wàllu nee na day mawjun fawqa min mawjin dius ci kaw muus ba noppi nag saxaab boo xamee niir woo xam ne zulumaatun fa ba'da tiir la nee na waa jooju ndax dina am ku ko wàllu mooy doo demee ci àllaaxira boo doon yuuxu ut ko la wàllu doo ko gis ndax kenn du la fayal ndax booba nit ñi dem nañu àjjana yéen ñi nga xam ne yéen a dem safara kon ku weer te yàlla nee na man bu ku ma yaakaar ci ma wallu la ku ma yëmul doo am wallu mooy ku ma nekkoon ci biir géej it ndëg lëndëm nga di bëgg a lap di génne sa loxo te foo génne sax ab lëndëm la ba noppi duusu géej nekk ca kaw kan moo lay wàllu gis nee na kenn moo tax is axraja woowu lam yëkkat yaraaha tooti kon doo gis kenn gis waa jooju ba xettali ko ba muy gis ku koy xettali ndax yàlla ne nag waaw bu fekkee ne man mi la war a xettali man nungoo ma woon gëmoo moon ci àdduna kon ku lay xettali ku am sañ-sañ di lay xettali ak kenn moo tax moom wa man lam yajidillaahu lahu nuuran koo xam ne yàlla defalul leeru ngëm yàlla fii ba nga mën ka jariñoo ci àdduna boo demee allah fa lahu min nuurin doo gis ku la gindi wala ku la omat ba nga dem ci nga xam ne moom nga bëgg alam tara ndax gisuloo anna allaha alam tara ndax xamuloo anna allaha yàlla yusabbihu dana màggal lahu ñeel ko man fi samawaati ñi nekk ci asamaan yépp dañuy màggal yàlla waaw
amul kenn malaaka moo xam ne du leen ñu ngi magal yàlla rek loolu mooy seen jàll ñii dañuy sujjóot waaw ñii di roko ñii di zikr ngir magal seen borom waaye wal ardi ak ñi nekk ci suuf ku dul doomu aadama ak jinne donc nee na ku fi nekk njanaaw yeeg rab yeeg garab yeeg ñépp picc yi ñépp dañuy jàpp mono wa tayra waaw ba ci picc yi safatin boo gisee picc nee na picc ñu tàllal seeni laaf waaw nga defee ne dañuy naaw rek di plané nee na booba ñu ngay sàbbal di magal yàlla picc moo gis nee na mu tàllal laaf yi rek mu ngay sàbbal yàlla subhanallahi bihamdihi kullun yàlla nee na kullun qad alima amul kenn ci ñoom picc yeeg jana ak jën yeeg ak rab yi kenn ku ne xam nga salaatahu na muy jullee ak ci ngir sant boromam wa tasbihu ak sikkar bi muy sikkar ngir boromam wallahu yàlla mooy buur boo xam ne alimun xam na ma yaamaluuna kenn ku ne na ngay jaamoo xam na ko ndax mooy buur boo xam ne bu xereñu xam ngoo xam ne bi matale na ci ab xam-xamam buur boobu nag walillaahi ñeel na ko mulku samawati asamaan moom dong moo ko moom bokku ko kenn wal ardi it suuf si ak li fi nekk lépp moo ko moom donte am nañu ko nanguwul waaye nag yàgg-yàgg ki bañ ak ki nanguwul wa ilallahi almasir na ngeen xam ne yàgg-yàgg dinaa leen fi jële te ci man ngeen di dellu siwaat alam tara ndax gisuloo anna allah yàlla yusji dana dawale saxaaban aw niir waaw rek mu koy jox ndigal muy daw nekk niir wi demal ma place sàngam mu dëkkab sàngam summa yu allifu baynahu waaw muy dajale rek niir ci niit waaw ba dajale ba niir wi daje summa yaj'aluhu mu def ko rukaaman benn waaw mu dajale ba nga xam ne dajale na pour ndox ma ca war a ne fatara alwatxa nga gis yàgg-yàgg nga gis rek ab taw di wàcc fatara alwatxa yaxruju muy waaw di sottiku min xilaalihi jóge ci niir yooyu wa yunazzilu min as-samaa'i waaw min jibalin waaw te loolu lépp sunu borom rek di wane ak kàttanam ak sañ-sañam waaw ne xam ne suuf si asamaan si nan la fi am ndox di jóge nee na man maa ko fa def te maa ko fa man ma am sañ-sañam wàcc ka man wàcc ko fu mu jëm ci suuf si waaye it mu def ci it montagne yoo xam ne it yooyu yëpp pour wane la ne sunu borom mooy kattan mu am kattan goo xam ne xel mënu ko dab ci lenn min baradin waaw lenn ci ne bu demee bay mu soob ko moom sunu borom mu wàcc ndaw moom fa yusib mu dab mu wàcc men jasha ci ñu mu ko soob ci réew bu mu soobee waaw waaye it su ko soobee it wàcce boobu nga gis aw niir de niir ba yaakaar na day taw yàlla jël ko yóbbu ko feneen moo tax mu ne wa yusrifuhu aman yasha dana ko jox ñenn xañ ko dëkk jox ko réew xañ ko réew loolu de toujours ñu koy gis waaw yàlla nee na yakaadu sana barqihi amaana bala moo taw sax di nga gis wala muy taw ñu gis ak melax gi rek di melax ngay am ndax melax foo ko gis xam ne yaakaar ne ab taw bay wàcc te nee na sana barqihi ab xeewelax nee na melax gis nga ni mu gaawee ak ni mu leere tuuti kon nee na yasab bil absaari nee na ku ko xool ne xëj ba moytul sax mu yóbbu say bët ndax day garab foofu am na melax yoo xam ne dañuy yàqay bët waaw ci salon waaye yàlla nee na yuqallibu moom mooy buur boo xam ne mooy juwaatle al-layl wa nahaara ñu ngi ci bëccëg ani guddi mu ne mu sunu borom nee na guddee ko dax ci kattanu ci sañ-sañu yàlla inna fi zalika li may andi guddi diggante bëccëg wala ñuy jowatloo wala may wàccib taw loolu lépp sunu borom ne inna fi zalika la ibratan war ngeen cee jële am njàngat boo xam ne di ngeen xam ne bii buur moo yaayoo ñu jàmm ñan ñooy xereñu ñoo ciy jël leçon mu ne li ulil absar yi borom xel yi ku amul xel doo taataan lenn ci li yàllay def wallahu buur boobu nag xalaqa mu bind kulla daabatin daaba buy nekk ci kaw suuf lu mu mën a doon ci ci bàyyi ma yeeg njanaaw yeeg nit ñeeg lu man ni ñoom lépp luy dox ci kaw suuf ci rab ay rab yàlla nee na man la waaw man maa ko bindee lan min maa yin ñoom ñëpp ci dox laa leen jële buur jëla ci naka yàlla nee na man maay buur boo xam ne la may def cosaan mën naa la jox lenn lu tuuti cosaan de ndax ni ma leen joxe fi ngeen jógee ci man yu
waaye ñoom itam gis nga rab yi it noo leen la bind fa minhum am na ci rab yoo xam ne man yamshi ala batnihi am na koo xam ne defal ma koy tànk te gaaw lool mooy jaan ak ñi yeew te bu ñuy daw ñoo gën a gaaw boromi tànk loolu waruñ cee yéeme mu ne ah kay sunu borom kay war na yéeme ci loolu wa minhum man am na ñoo xam yamshi ala rijlayn am na ñoo xam ñaari tànk la di ganaar waroo yéem ci loolu ah kay sunu borom wa minhum am na ñoo xam ne yamshi ala arbahin ñeenti tànk la ñu nekki nag yeeg xar yeeg bëy yi waaw yàlla nee na lii lépp nag mojuwaat lekk pour yéen la pour ngeen xalaat yàlla moomu yaxluqu maa yashaa mooy bind nu ko soobe nu mu ko soobe te li mu ko soobee pour yéen rek la waaye du pour moom ndax moom amul jëriñu yéen a ci war a jëriñu inna allaha da ngeen xam ne nag yàlla moomu qadirun am na kattan ala kulli shay ba doon ci def ko dara teewu ko laqad anzalna wàcce na ayatin ay at yoo xam ne mubayyinaat yu leer nañ ci alquran te loolu pour yéen la pour ngeen man cee tënku ba xam li ma bëgg ak li ma bañ wallahu yàlla yahdi dina gindi man yashaaw kan la waaye ko góorgóorlu fan la ko jëme mu ne ila siratin mustaqimin koo gis mu tegu ci yoonu jub dañuy xam ne nee na du caagi nag man maa ko jël rek simpi ko tekk ci yoonu déedéet damaa gis mu xalaat bëgg loolu bëgg ko ba nit ju góorgóorlu moo gunge ko ci dimbali ko ci wa yaquluuna danañu wax sax ñan lañ mooy munaafiq yi lu ñuy wax amanna gëm nañu billaahi ci yàlla loolu ci seenu làmmañ wa bi rasuli gëm nañu yonent Muhammad ne dëgg la waaye te it lu ñu topp mu ne wataana topp nañu it ay atteem li mu wax ñu ñëw waaye nag bu ñu fa jógee si ngay xam ne ay fenkat lañu loolu fan lañ koy waxee bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam teewee waaw day wane ne gëm nañu waaw yow yaa rasulullah gëm nañu la li ñu topp dañu ko wax waaye bu ñu fa demee dem seeni kër dem feneen su ma yatawalla ñu du mooy wan ginnaaw yonent waaye dañuy nax Muhammad rek fariqun benn kuréel minhum ci ñoom min baadi zalika ginnaaw ba ñu jaayante ne gëm nañu yàlla gëm nañu Muhammad ndekete yoo dañuy fen ñooñu nag wa ma ulaayika deet ñoom bil muminina du ñu gëmuñu ci seen xol waaye gëm nañu seen làmmañ wa isa ma doo suñu leen woowee lay firndeel ne loolu moo am li ma leen di wax wa isa doo suñu leen woowee ilallahi jëm ci yàlla i rasul kaay leen ci lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko ci lu ñu am lu dox seen diggante ak nit wala yoon kaay leen da ngeen am pour alquran atte leen li yaxkuma ngir atte baynahum seen diggante isa fariqun da ngay gis ca ñoom naafiq yooyu minhum moo di dun atte bi daal lii daal nanguwuma ko comme atte wuñu lu jox la ko yow waaye dal atte alquran dana yaa tooñ ñoom du ñu nangu mu ne waaw naka ngay gëme ne yàlla mooy sa borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu nga joteeg nit ñu ne la tooñ nga ne doon atte bi nanguwuma ko kon sa ngëm animu wa in yakun lahumul xaq waaye su fekkee ne nag ñoom la ñu jox xaq ñu nangu suñu leen joxee xaq seen morom ñu ne mu ne kii mooy naa fexe pira ngi ne yàlla nee na in yakun lahumul xaq su fekkee ne ñëw nañu pour lépp loolu ñu bëggoon ñu am ko yaatu ilayhi musinina da ngay gis ñu gaaw ñëw mel ni ñu lay topp ñu nangul la afi qulubihi marad ñii ndax lu dul seen xol ya daa feebar am irtaabu wala boog dañoo am sikki sàkk ci sa yonent ndax bu fekkoon ne gëm nañu dëgg kon du ñu am sikki sàkk ci li ngay atte wala boog du amuñu sikki sàkk ci yow am ñoom ci boppam dañoo ragal ne an yaxiifa allahu alayhim wa rasuluhu boog ci atte bi ñu attee yooyu yëpp pour dañu leen mel ni dañu leen ca forcé fekk yow daal yàlla moom day buur boo xam ne du forcé kenn li mu lay forcé daal boo nungoo ba nungul ko danaan ci ibaaw ngay wéy ci waaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam ko bëgg loolu nag da ngay génn cadre boobu mu delluwaat ci la nga bëggoon waaye nekk ne gëm nga ko te loolu la neexee def loolu moom sunu borom nangu ko bal ulaayika humu zaalimuuna ñu mel nii nag ñooy tooñkat ñi nga xam ne du ñu nungu sama atte innama kaana qawlul muminuun ñi nga xam ne dañoo gëm isa duu bu ñu leen oowee ci lépp loo xam ne seen borom la wa rasuuli ak ndawam la li yaxkuma ngir atte baynahum seen diggante ñoom lu ñuy wax an yaqulu sami'na wa ata'na yàlla daal loo atte nangu nañu loo atte nangu nañu te moom la ñu topp nee na ku jullit dëgg loolu lay wax ama ulaayka ñooñu nag ñoom al muflixuuna ñooy ñi nga xam bu ëllëgee dañuy mucc wa man yuti allah ku topp
yàlla wa rasulahu ak ndawam li wa yaxsha te muy ragal allah yàlla ci nëbbu ak li feeñ wa yattaqi te muy moytu ay tereem fa ulaayka ñooñu de alfaaizuuna mooy ñi nga xam ne ñooy mucc àllaaxira ñooy raw te ñooy ñi nga xam ne it dana leen dëkkal àjjanam ya ñooñu wa aqsamu billaahi giñoon nañu jahda aymaanihim fa ngiñ mën a new ndax mooy lan giñ ma kii nu ma de jahda aymaanihim mooy nga naan billaahi wallaahi tallaahi ndax foofu la giñ mën a yem ci doomu aadama pour wax su wane li nga wax dëgg la la in amartahum dafa mu ne bu naa fexee toujours lay waxal mu ne dañuy giñ léeg-léeg naan yonent bi billaahi wa tallaahi soo nu digaloon léegi ñu jihaadi si yoon yàlla deewi dañuy dem moo tax mu ne la in amartahum soo leen digaloon la yaxrujanna danañu génn de ne dinañu génn dem ànd ak yow seexi xul wax leen ne laa tax jarul ngeen di loolu jarul ngeen di ci géej laa taqsimu ndax taatun maarufa topp bi yonent ak topp yàlla moom daa yomb xam nañu ko ki nar a topp jarul ngi ñaan billaahi wallaahi taala ndax inna allah yàlla xabiirun xam na li nekk ci seen xol ya ak bi ma tafaluuna ak li ngeen di def dara mu ci xul waxee rek atiu llaha wax leen ne topp leen yàlla wa atiu rasul topp leen yonent bi fa in tawallaw suñu bàyyee loolu nag toppatuñu la fa innama alayhi ma xummil na ngay xam ne war na ñoom ñëpp ku ci toppul yonante bi ba wuteeg moom bàkkaar ba mu ngi da nga ko gàddu sa bàkkaar bu ndax weddi nga yàlla gëm nga ko ci zahir te weddi ko jëm kon bàkkaar ba yaa koy tawaddu sa bopp wa alaykum ma xumiltum it waaw lépp loo xam ne gisoon ngeen ko defoon ngeen ko ci loo xam ne ca ootem jotal la nga bañ wala li nga xam ne topp yàlla nga bañ ndax in tutiuhu su ngeen ko toppee topp ga du jariñ yonent bi dara du moo jariñ dara tahtadu da ngeen di ommatu nekk ci njub te njub googu yow yéen la jariñ wa ma al rasulu nag warul ci ki nga xam ne dama ka sama ndaw la warul illal balaagul mubin la ma ko waxoon jotal na ko na mu war a jote waada nag yàlla dig na allahu yàlla lazina amanu gëm nañu minkum ci yéen wa amilu saalihaat day def lu baax la yastaxlifannahum dana leen utal kuutaayal fil ardi suuf nee na ñu baax ñi toujours ñooy wutu ñi nga xam ne ñoom lu bon mooy màkk gis nga loolu la woon màkkaa taxoon ñuy wax moo ne bàyyi leen ñu ngi leen di bundaxatal di xañ lañ seen alal waaye yàgg-yàgg di ngeen ñëw am ak doole yàlla jox leen màkk gis nga màkk ni mu mujj def waaw kama staxlafa ni mu wutalee woon alladina xam min qablihum ñaare ab yonent soo ko bañe gàntalee di ko bundaxatal ba mu yàlla jële ko yóbbu ko feneen yàgg-yàgg bu amee bal dina yow mu jële la fa yonent ba nekk fa ak i gaayam ñëw taraanga jàg lépp li mu yoxoon mu joxaat leen loolu def na ko ba tey ci àdduna moo tax sunu borom ne jarul kon ngay mittislu ñi nga xam ne ñu lay fitnaal te it bu leen utalee ba toppi wala yu makkinanna lahum dana leen daar jàppale ci si diinahum ba ñu wéyal seen diine na nga xam ne moom la ko yàlla ba gërëme ko allazi bi nga xam ne irtada lahum moom la leen tànnal te mooy diine islaam waaye it wala yu badilannahum dana leen wecceel min baadi xawfihim tiitaange gi ñu masa am ndax booba dañoo néew doole mu ne ginnaaw ba nga xamee amu leen doole moom ba den fii nekk di leen aar ba ngeen ñëw ba ngeen am doole kon tiitaange ga dem yëlbati ngeen am kóolute ñi leen doon fitnaal nit ñooy am fitna de waaw ba noppi it min baadi xawfihim am nan ngeen am sécurité ku ne xam ne ne mag jamono yooyu ba yonent yàlla Muhammad ak saxaabaam yi sécurité ba ak ñàkk ak dal dafa amoon ba mu mat sëkk lu tax mu ne yaabuduuna nii ñu may jaamu wala yushrikuuna te duñu bokkaale bii ci man shay an dara wa man kafara nag ginnaaw ba ma leen defalee lii ku wëlbatiku nag ginnaaw ga nga weddi baada zalika fa ulaayka ñooñu de hum ñoom alfaasixuuna damay jàppe ñooñooy saay-saay ndax nan ngay wane ne gëm nga ma gëm sama yonent ba ma defal la taraanga jàppale la nga wëlbatiku nekk bi yéefar waaye yéen ñi nga xam ne nag gëm ngeen fa aqimu salaata bu julli jotee na ngeen koy taxawal waatu zakata na ngeen di génne asaka waatiu rasula na ngeen topp yonante bi lépp lu mu tere lu mu leen digal laallakum turhamuuna ndax loolu si ngeen di amee ngërëmal yàlla wala taxsabanna
bu leen jorto woon ne alladina nga xam ne kafaru dañoo weddi mu'jizina da ngeen defe ne ñi ma weddi ak seen alal ju baax ci ak doole ñu am da ngeen def dama leen bëgg ba dinañu mën a rëcc bi maanaam li ma leen tëkkoo duñu ko am moo déedéet bu leen yaakaar ne mën nañu ma rëcce fii fil ardi ci suuf si fu ñu nekk maa ngi ne jàkk maa ngi leen di topp damay xaar benn bés rek bés boobu ñëwee ma jële leen fi te bu ma leen fi jëwee wa ma waahum seen ak mujj ëllëg annaaru mooy safara wala bi sam ñaaw na bon na almasir googu mujj yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm la yastazinukum dana ñëw di sàkku ci yéen allazina ñi nga xam ne malakat aymanukum waaw ci wàllu ñi nga xam ne ay jaam yu góor la wala jigéen walazina lam yablughu alxuluma ñi nga xam ne demaguñu ba majeur minkum waaw ñooñu yàlla dañuy wanle wàllu doxalinu kër borom kër nan la war a doxali këram ci wàllu suba ba jant so moom la ñuy jàngale fii mu ne waxtu yi salaasa maratin ñetti waxtoo ngi nii borom kër gi war na fexe ba jamootam nan xam nañu ni ñuy duggee ci ñoom moom la jàngale moom suñu borom ñi nga xamee ne demuñu salaasa awra maratin ñetteel bi wa min baadi salaatil ashaay mooy ginnaaw ba nga reeree ba noppi julli geewe war a tëdd nee na fii it bala cee am sa njaboot bala ñu dugg ci ñoo xam majeur nañu bala ñu dugg nañu fëgg sa néeg ndax fekk nañu it nga waajal bay tëddi waaw kon lii mooy ne yàlla xool na nga so doom borom pour ni mu fonke doomu aadama ci sutura ak yëpp pour wan la ne doomu aadama yàlla da kaa teral teraanga yoo xam ne ba ci sa kër nag ni sa njaboot wala kenn ni muy war a dugg sa ci waxtu yooyu ñëw sëglu la ba doo bëgg kenn rusul la ndax am na yoo xam ne boo ko duggee fekk la nga def yaramu neen da ngay rus wala mu rus waaw muy góor muy jigéen waaye yu yëpp xeetu worma la joo xam ne yàlla di ko tormaal pour tere la ko doomu aadama moo tax min salaati ashaay salaas awratin lakum nee na ñetti waxtu yi na ngeen sàmmoon teeg ñoom nii ak seeni njaboot laysa aleykum wala alayhim nee na ginnaaw yii nag waxtu yi amul kenn du ngeen am ak yeddaange ci junaahun ngeen am ci bàkkaar wala yeddaange baaduhun na ci ginnaaw ñetti waxtu yi bi maanaam waxtu yooyu yoo xam ne mën ngaa dugg sax te sa njaboot la ñuy dugg te du ñu fëgg du yëglu kooku moom dara nekk ndax dañu fekk nga toog ak say jabar wala ngeen toog di noppalu tawaafuuna ñuy ñëw aleykum ci ñeen imma ñi ñëw ndax mën naa am ñëw di indi añ wala ñëw di indi ndékki wala ñëw di indi reer ci katam ci ama waxtu wa nga xamee ne bii waxtu yi moo passé jotagul moo na leen baadukum ala baadin loolu lépp ngir lan wane ne yàlla ay jaamam dafa bëgg ñu nekk ci yoon woo xam ne siraatu mustaqima si seen jëfalante ak nit ak nit waaye jëfalante ci jaam ci njaboot ak borom kër kazalika yubayinu allahu lakum al ayat ma ne la yàlla dañul di nettali di leen leeral ay atteem yi mu bëgg si ni ngeen war a dunde dundin woo xam ne dundinu yiw mooy dundinu li mu wax rek dundinu waa àjjana ndax dundinu waa àjjana la dundinu nga xam ne lépp aw yiw la ndax buur la boo xam ne wallahu ya'lamun xam na ñi atte ñi jëfee li mu digle waaye xakimun ku xareñu la ci mu li mu dogal yàlla nu yàlla defal dégg ak topp